bii ci tege mooy teggi ni ñu war a jëflanteel bu ñu nit safaanu bi jàll mooy bu la nit taggee nag tagg la wax ci yow jikko yu rafet rafet sëriñ bi nee na bu nit ñëwee tagg la wax ci yow jikko yu rafet qadimi li musaabun usmaana xalaalima raxmaana xad xaala muusa xaadimul xadim liman ala taqaddamul xadim kay yow maxraaje yow maxraaje sayxina xadim lii ñuy waxtaane tey looy yittewoo la yaag sa njaboot waaye yaag ñi nga nekkal ñépp muy ay teggin yu wuute yoo xam ne yépp dañ koy jële ci ay ndénkaane Sëriñ Tuuba ay teggin yu wuute yu ñu war a waxtaane yoo xam ne teggin yooyu yépp ci njàngaleem sëriñ bi ci ndénkaane yi ku baax ki radiyallahu taala anhu mu doon waxtaan woo xam ne waxtaan wu yaatu wu tënku lay doon woo xam ne mbokk mi ñu war a àndal ci waxtaan wi fas na ko yéene séddale ci ay tomb yu wuute ndax thème bu yaatu la boo xam ne buñ ne ay teggin yoo xam ne yu wuute la yoo xam ne yépp dañ koy jële ci njàngaleem sëriñ bi dana jaadu lool ñu leeral lan moo di teggin dëgg-dëgg ci yaatal waaye it ay teggin yi nga xam ne nit ki ci boppam moo ko yittewoo moo ko soxlawoo ak teggin yi nga xam ne day jéggi nit ki dem ci ñi muy jëflanteel yooyu yépp nag ci njàngaleem sëriñ bi la ak tënk wala tëjte goo xam ne nii moom lay tëjee waxtaan woowu ñu ngi ci fas yéene ànd ak sëriñ Mamor Mbakke Hamdi mi toog ci suñu wet nga xam ne jataay yi ñu def ci yoon wi miin na ko lool muy ndaw di gëstukat di borom xam-xam te rafet la ko lool macha allah moom lañu war a àndal ci jataay bii nii jataay bii ñu toogit miin na ko lool jaar na fi ay yoon yoo xam ne def na fi waxtaan ak yeneen jataay yoo xam ne nii jataay yu mag lay doon ci ëtti yoon wi sëriñ Mamor moomu lañ fas yéene àndal ci waxtaan woowu mbokk yi nuy ñaan yàlla mu may ko ak dëgër ba lii mu waaj mu fas yéene ko joxe ci anam bu jaar yoon waaye ñi koy diglu it jariñu ci bu baax a baax a baax kon ngir bañ a guddal lañuy bàyyee kàddu gi sëriñ Mamor Mbakke Hamdi bismillah sëriñ bi aouzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi nekk yépp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal xéewal di ñaanal sëriñ bi suñu borom dolli ko ngërëm dolli ko tawféex dolli ko ay daraja di jéggul bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati fii ci jotaay bi ndax xam naa dañ ñoo bëgg a soññ rek sax moo tax ñu wooñu fii waaye du xam-xam du daraja ju waroon a tax ñu toog fi di wax bu ñu ko jaaroon ci yoon sax bu ñu ñëwee dañuy bokk ci ñuy diglu rek te ca ginnaaw a ginnaaw sax la ñuy toog bu boobaa waaye xëy na dañ ñoo bëgg a soññ rek moo tax bu ko defee li ñuy tàmbale rek mooy di ñaanal Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñ boroom yàggal ko fi dolli ko wér dolli ko kàttan defal ko tawféex ba mbooleem yéene yi mu am yépp ngir liggéeyal sëriñ bi mu def ko ci anam gi ma ko bëggee di yëkkati ay kàddu yu cant di ko teg ci loxo daayiratu Muxaddamatul Xidma gi nga xam ne ñooy taxawee jotaay bi ñooy taxawee jotaay yi ci koor gi ak yu ko jiitu muy daayira boo xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci seen loxo lépp lu jëm ci jumaa ji ak lu ci aju ñu di ko taxawu
ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen xéwal bu baax ak tawféex. nuyoo boobu nag ñu di ko teg ci ki jiite daayira bi muy suñu nijaay di suñu kilifa sëriñ Afia Bousso moo ngi ñi mu àndal liggéey bi yépp. tomb bi ñuy waxtaane ni ko sëriñ Murtada waxee daanaka li ma ci waroon a ubbee sax moom def na ko, muy wax solo si nga xam ne waxtaan wi am na ko. ñu ciy ndokkeel bu baax waaye daayira bi ni mu ko waxee it danañu ko jiima tënk rek, ndax loo xam ne sëriñ bi waxu ko ci benn fan, waxu ko ci menn at, waaye ci ay at la ko wax. loolu suñu ko bëggee waxtaanee ci ab jotaay it ay junj rek lay mën a doon, ay junj, waaye la muy tegtale dëgg-dëgg de su ko wax ndax dafi dul xaj. danañ ko jéem a xaaj nag ci ay tomb yu wuute ci njëlbeen rek ci lu gàtt, wax ci ay teggin nu ko sëriñ bi jàngale, nu mu ko gisee, lu mu ci diggee, lu mu wax ne yan njëriñ la wax ne moom la am. doog a wax ci ay xeeti teggin yoo xam ne nag mën nañ koo tibbee ci ndénkaaneel sëriñ bi. yooyu it mën nañ ci am yoo xam ne kenn ku nekk da ko war ci boppam mu war koo sàmmanteel, ak yoo xam ne mbooloo mépp la war ñu war koo sàmmanteel. su ko defee danañ ci am ñeenti xaaju bokkut yoo xam ne ku ne war na koo sàmmanteel, yoo xam ne ñuy way dencante yu ne war nañ koo sàmmanteel, yoo xam ne nit ku ne war na koo sàmmanteel ak mi jëflanteel, ak biñ ci mujj nag muy ñi yilife ak ñi yilif, teggin yoo xam ne war nañ koo sàmmante ci seen biir ngir jàmm mën a am ci seen biir. bu ko defee ji ma tëj waxtaane bu fekkee xaj na ci waxtu wi. ndénkaan yooyu sëriñ Murtada di wax nag ne ci la ñuy jëlee teggin yooyu, suñu ko waxee li ñu ci jublu rek mooy yoo xam ne sëriñ bi da ko daa def di ko jëme ci taalibe yi, moo xam yu mbind la wala yoo xam ne da koo wax mag ñi dégg ko jottali ko, wala da koo wax ñu dégg ko bindaat ko ñoom ci seen biir. kon yooyu yëpp mënees na cee jëlee ndénkaan yooyu. niñ ko xamee ay teggin doon lu am solo lool ci lislaam ci boppam rek, ndax ay teggin bu ñu ko waxee rek ay xel dem ci jikko yu rafet, te lislaam dafa fonkoon lool ay jikko. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi alxuraan di tudd liggéey bi ko fi indi, bi mu tuddee ne dafa ñëw indi alxuraan, laataa muy wax jàngal taalibe yi saxaaba yi dafa wax ne day defar seeni jikko, da leen di yar. wallazi baasa fi lummiyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. day defar seeni jikko di leen yar, boole ci di leen jàngal. te bu ngeen xoolee ci biir lislaam it mbooleem ponki lislaam yi nga xam ne jullit bi mënu koo ñàkk a sàmmanteel li fekk mi ngi koy man, ginnaaw bu seeree ne amul benn buur bu dul yàlla, seere ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu boroom a ko yabal, bu ci nekk rek buñ ñu ko tuddalee jikko la ñuy teg ci wet gi, jikko yu rafet. bu ngeen xoolee julli inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, julli day dox diggante ki koy def, day dox seen digganteem ak def lu ñaaw ak yi nga xam ne moom la suñu borom tere. julli dëgg-dëgg. koor gi la'allakum tattaquun, ñu mën cee jëlee ak ragal yàlla. buñ demee ci azaka xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, ñu mën cee jëlee xol yu laab, bëggante am ci diggante way ñàkk yeeg ñi nga xam ne dañoo am, ñi amit mën a fàttaliku ne am nañu suñ borom bind ñoo xam ne baaxewu leen li mu leen baaxee ñoom, ak yu dul yooyu yuñ ci mën a jàngate buñ ñëwee ci xaj fala rafasa wala fusuuxa wala jidaala fil xaj. lislaam gi yëpp rek ay jikko yu rafet la, ay jikko yu rafet. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarima al axlaaq, man kat lenn rek moo tax ñu indi ma fi. innama ci adawaatul xasr la bokk, yoo xam ne day tënk. lenn rek moo ma fi indi mooy mottali jikko yu baax yooyu nga xam ne ku fi mas a ñëw te daa woote ci turu yàlla ci nga daa woote, damaa ñëw ngir mottali ko mu mat. kon loolu rek dana wane teggin solo si nga xam ne am na ko ci biir lislaam, ndax bu ñu waxee teggin rek mooy ay jikko yu rafet. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di suñu buntu ci lislaam googu ñuy wax, bi mu ñëwee ndigal li mu njëkk a jot ci woote ci Mbàkke Kajoor, xam ngeen li ñu ko njëkk a wax mooy rabbi asxaabaka bil himma, sa gaa yi na nga leen yar nag, te yar leen ci yitte ju kawe, yar leen rek ci xam-xam bi nga daa jàngale nañu koy jëfe léegi. kon li ñu ko njëkk a wax mooy na dugal yar, ku tudd yar tudd ay teggin ak yu dul yooyu. teggin yooyu sëriñ bi jàngal nañu ko, jàngale na ko ci anam yu wuute, jàngale na ko ci barab yu wuute. bu ñu demee ci téere bi ñu wax ne Xadaa'il Xaaj, da koo tënk ci ñetti mbir, ne ay teggin rek mooy képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër, képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko, képp koo xam ne da ngeen a maase nga def ko ni nga def sa bopp. tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li ajli xaaliqin ala arshi sawa.
ak yu dul yooyu yoo xam ne sëriñ bi jàngal na ko ci teggin. am na feneen fu mu ko tënkaat sax ne mën nga ne rek lépp loo xool mu rafet nga def ko loolu ciy teggin la bokk, lépp loo xool mu ñaaw nga ba ko loolu ciy teggin la bokk. fi'luka ma nazarta bi istihsaani wa tarku ma nazarta bi istihjaani. loolu rek tënk na li ñuy wax lépp ci lu jëm ci civisme ak bonne conduite ak concept yooyu yëpp ñuy wax, lii sëriñ bi wax ci ñeenti baat yi dafa tënku ci biiram. mu doon lu bëri ay ngëneel loolu moom ay teggin. sëriñ bi wax na ne lépp lu nit mën a jëlee di ko ndamoo ci kaw suuf ay teggin mooy li ci ëpp solo. wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. wax ne kon bépp trésor bu nit mën a am lu muy ndamoo ci kaw yu moroomam ay teggin moo ci ëpp solo. xam ngeen sax sëñ bi ñett yi muy tudd ne ñooy trésor am, ñooy ay mbiram yi nga xam ne daal ñooy daxañteefam, benn bi ay teggin la. kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamoo fiddatin wala jamoo zahab. alxuraan, jëfe sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ci ay teggin ne ñett yooyu mooy mbiram. am naa solo lool ndax sëriñ bi waxoon na ne lii muy woote lépp muy yoon wi ñetti mbir rek la, mooy xam li nga war a xam, di ko jëfee ni nga ko war a jëfee, boole ci ay teggin yu rafet. ñett yooyu ci la sëñ bi tabax yoonu murid yi. al umuru ala salaasati aqsaam: al ilmu naafiu wal amalu saalih wal aadaabu al mardiya. ne ñett yooyu rek muy li muy woote lépp lool rek la, xam li nga war a xam sa diine, di ko jëfee ni nga ko war a jëfee, boole ci ay teggin yu am solo. xam ngeen daana wax ne ay teggin yoon yi àggale nit ñi ci suñu borom mi ngi baree ne nooy mbindee fi ne, waaye bi ci gën a jege suñu borom gën cee gaaw mooy ay teggin yu rafet. atruqul musilatu ila llahi taala ala adadi anfasil xalaaiq walakin aqrabaha ila llahi taala al adabul mardi ne wa tasawufu kulluhu adabun. moo tax mu daa wax ne képp ku ngeen gis mu jug bëgg a jëm ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin, bu ngeen di wër ku wéradi na ngeen jàpp kooku. fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa xumrun la nabil. képp ku ngeen gis rek mu bëgg a jëm ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin du dem fenn. sëriñ bi jàngal nañu teggin yooyu muy wax ñaata xeet la am. mu ne teggin yépp ñaari xeet rek moo ci am: yu dox diggante jaam bi ak boroomam ak yu dox diggante jaam bi ak ay moroomi jaamam. néeg yi dox diggante jaam bi ak boroomam ñeent la: jëfee ndigalam yi, wattandiku tereem yi, bu ko defalee xéewal mu sant, bu ko tegee am nattu mu muñ ko. imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi wa shukru ala neema wa sabru ala bala. ne teggin yi war a wax digganteem ak mbindeef yi ñett rek la, mooy ku suñ borom teral mu teral ko, ku suñ borom jey mu jey ko, keneen ku mu banoonu mu bakk noonu. takrimu mukram wa sidraj mustadraj wa tarku gayrihima ala xaali. xam ngeen ñaari baat yooyu li ko suñ bi tudd bari na lool: ku suñ borom teral ak kum jey. yaa asiman kulli min istidraji. loolu sax sëñ bi da koy junj ci xasida yi. daan na ko filil mag ñi ne leen mukarram kuñ jey de mooy koo xam ne sas woo ko saa borom sas deselu ca dara, ba ñax gum ca bàyyi rek da ko gisut. daane waaye moom it la mu bëgg suñu borom bawu ci dara, nam ko bëggee amee na ko ne kooku mooy ko suñu borom teral. ne leen mustadraj kuñ jey mooy koo xam ne sas wi ko suñu borom sas waxuma la jeexal ko, waaye ak ñax sax dagg ko ca. daane te teewul la mu bëgg yàlla di ko defal. ne loolu nag ab jey la. sëriñ bi daan na ko firi lu bari, moo tax mu daa wax suñu borom mu musal ko ci lépp lu jëm ci ab jey. ndax mooy rek bu ñu gisee koo xam ne tegewu ci li suñu borom yoon wi suñu borom rëdd ba noppi li ñuy xool ñun di ko bëgg ci kaw suuf yépp mu di ko am na mu ko bëggee, yooyu jay la gu leen suñu borom di jay ngir bu ëllëgee mu gën leen a mën a yey. moo tax sëñ bi daa wax ne teggin yooyu moo am diggante jaam bi ak boromam ak digganteem ak moroomi jaamam, na ngeen ciy def seen kéem kàttan. te addabu fi alanin wa sirri ma al ali wa xalqihi bil birri. tomb bu njëkk bi muy teggin yi nga xam ne ku ne rek war na ko sàmmanteel, yu fardi yàlla daal, yu individuel. bi ci jiitu mooy teggin yi jëm ci diggante nit ki ak boppam. bi ci jiitu mooy nit ki teggin yi mu war a sàmmante diggante ak moom boppam, te mooy mu fexe ba di sànq waxtoom mu bañ koo def, fexe ba du ko sànq, di sàmm waxtoom te bañ koo sànq. xam ngeen sëñ bi wax nañ ci Masaalikul Jinaan ne nooyi gune bu nit ki di nooyi gune lu cher la loo xam ne nit ki mën na cee fàggu lu ne bu ëllëgee ci bu ko defee ci ak topp yàlla. daan ne gépp nooyi gu nit nooyi te defu ci ak topp yàlla loolu pertaange la bu ëllëgee, bu ak rëccu la koy jural.
daane loolu mooy defu ci topp yàlla waaye defu ci mooy yàlla waaye su dee da cee defu mooy yàlla nag moom loolu mooy dëggi perte bu ëllëgee yomal xiyam ndax xam ngeen dundug nit ki ay noo la yu ñu tegale maanaam nangami nooyi la nit ki am ci kaw suuf yoo xam ne fu mu jeexee fa la ak dundam yam fu mu jeexee rek fa la yam sëñ bi ne genn gu ne nag nit ki da ko war di sàmm ba di fexe ba di ko def ci lu neex yàlla mooy fexe rek baal ba sa nga sax ci li ñuy wax yoonu yàlla yoonu aljana sëñ bi waxoon na kenn ci mag ñi ne ko ndax xamee ngeen ku nekk ci yoonu aljana ak ku nekk ci yoonu safaan kooku ne ko loolu de moom yombu ta xam mu ne ko ah kay yomb naa xam ne ko yépp jëf yoo xam ne yaa ngi koy jëf te leer la ne bu dee ne woon salaamaaleykum nga ne ko bismillah xamal ne loolu jëfi waa aljana la yépp jëf joo xam ne yaa ngi koy jëf te bu aljana bu dee nuyoo woon nga ne ko may ma defaru xamal ne loolu jëfi waa sawara la kon na ngeen fexe ba sax yéen ci jëfi waa aljana muy baat yu gàtt waaye yu tënk njàngale mu baree bari daana leen junj ci kon teggin bi ñu ci jiitu mooy yi nit ki war a sàmmanteel digganteem ak ay mbokkam ak digganteem ak ñi nga xam ne rek ñoom lay dundal sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne nit ki na fonk ay waajuram fonk ay baayam yu ndaw fonk ay nijaayam fonk ay magam fonk mbooleem koo xam ne rek jegeñaaleem la mbokkam yépp wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxaru anka tarhamu képp koo xam ne moo la mag nga jox ko cër képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko loolu mën naa génn sax ci biir mbokk gi mën naa dugg ba ci liggéey yi ñuy séq fi mu ne ku ci sa kilifa rek nga jox ko cërub kilifteef gi koo xam ne yaa ko ci yëlifit nga koy xool bëtub yërmande bi daana leen junj it na leen bokk na ci ay teggin yi nit ki war a sàmmonteeg nit ñëpp mooy koo gis nga jàpp ne yaa koo amel cër boo ko war a jox wa min ta'addubika alla tanzura haqqan li nafsika ala shakhsin tara képp koo gis rek jàppal ne yaa ko amel cër ak teggin yoo xam ne war nga koo jox bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al ashaaba sëriñ bi loolu la yaree woon nit mag ñi ba ku ci nekk boo dajeek sa morom da nga jàpp ne yaa ko war a yëkkati yaa ko war a màggal xam nga nettali nañ ne fii ci armeeli Tuubaa yi sëñ Mourou Moussa daje na fi ci ab denc mook sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Abdourahmane Lo ak ñenn ci mag ñi waajur soxna Fatma lañ doon denc sëñ Mbàkke bi mu ko taxaw ba noppi sëñ Mourou mooy xalif général des mourides ci jamono jooju indi otoom jóge Daaru Xuddoos bi ñu dencee ba noppi sëñ Mbàkke ak sëñ Abdourahmane Lo indi wuñu oto mu dox ak tànkam moom ñibbi ne sëfoor bi na yóbbu sëñ Mbàkke ak sëñ Abdourahmane moom mi jiite murid yi mu dox ak tànkam moom dem ñibbi ne ko yóbbul sëñ Mbàkke ak sëñ daam sëfoor bi dem ji sëñ Mbàkke ne ko sëñ Moodu ne naa la yóbbu ak sëñ daam sëñ Mbàkke bu su ne ko keroog bi sëñ bi di woote ci Mbàkke Kajoor daa fekk mu yónni ma ba fekkuma fa sëñ daam moo ma njëkk a jébulu keroog kon demal nga jëkk koo yóbbu ba noppi mu dem ci sëñ daam ne ko sëñ Moodu dane woon naa la yóbbu ne ko wax ko li sëñ Mbàkke wax mu ne ko déedéet demal yóbbu sëñ Mbàkke ba noppi ndax moom moo ma gën a jege sëriñ bi nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom fexe nga ba xool buntu bu war a tax nga yëkkati sa morom loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon moo tax mu naan bal ya'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al ashaaba koo gis rek jàppal ne yaa ko war a yëkkati tënk bi rek mooy wakun maa naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka nit ku ne rek noo bëgg mu def la ko dee ko def noonu fi mu ne loolu bu ko ñëpp doxewoon ak jàmm dayam koo gis foo bëgg mu teg la fa rek teg ko fa teggi ni yi ci des mooy sëriñ bi yum ñu jàngal ci nuyoo wax na ne saa boo ñëwee fekk nit mu toog ak ku mën a doon yow mi nga xam ne yaa ko fekk si na nga xam ne yaa ko war a nuyu saa bu la nit nuyoo it na nga ko fay te na nga jàmmante ak moom wa in yakun minhu tida salaami faruddahu alayhi bil kalaami day di wax sax ci bu ñuy joxante loxo teggi nii nga xam ne war nañ ko sàmmanteel wax na ñett a ngi nii yoo xam ne ci teggi nii ñu war di sàmmanteel bu ñuy joxante loxo ci la bokk bi ci jiitu mooy sooy nuyu nit wa haysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani booy nuyu nit boo ko joxee loxo na nga ko nuyu téye loxoom ba mu yëg ne yaa ngi koy nuyu mooy noonu Sëñ Muntaxaa di nuyoo ñëpp rek nga xam ne bu la nuyoo nga yëg na ne yow doomu aadama nga daal waaw yëg na loolu sëñ bi da ko daan wax ne ixtitaaful yat dañ koy bañ maanaam joxe loxo rek rocc ko wala joxe ay ceti baaraam loolu bokkut ci ay teggin yi sëriñ bi daan jàngale daana waxit ne wa misluhu tarkul kalaam di nuyu nit jox ko loxo rek waxoo moom jàmmante woo defoo dara loolu it bokkut ci teggin yi nga xam ne moom la ñu digle nee na niki noonu it bokk na ci ay teggin ci booy joxe loxo sumal musaafahatu bil yadayni min jumlatil aadaabi misla zayni jox nit ñaari loxo loolu ci ay teggin la bokk di nuyu nit nuyu kook sa ñaari loxo loolu ci ay teggin la bokk
bi ci tegee mooy teggi ni ñu war a sàmmanteel bu ñu nekkee ci ab jotaay bu ñu nekk bu ne teggi ni ñu fa war a sàmmanteel sëriñ bi wax ne saa boo nekkee ci jotaay na nga dal bul bëri bi yëngutu bul bëri wax ju bari dolli ci na nga néewal lool say reetaan te wattandi ko nag di xàqataay ak di yooxu ci kaw bëri na ñoo xam ne bu ñu nekkoon fële ci ay jotaay seeni kàddu ngay njëkk a dégg bu ñuy xàqataay te sëñ bi waxoon na ne wa kasratu daxki tumitul xalba fa qallilan na daxka turdi rabba ne ree ju bari di tex-texe ju bari day rey xolub jullit wala iyaazu billah te jullit bu xolam dee mooy dootu waaru dootu fàttali ko ëllëg xel ma dootu dem ci borom xam ngeen sëñ bi daan na wax ne am na ñett yu nekk ci alxuraan yoo xam ne moo tax ba moom di ree di tex-texe talu ko ñetti kullu yi nekk ci alxuraan ñoo tax taluma ko muy kullu nafsin zaiqatul mawt kullu man alayha fan ak kullu shay'in haalikun illa wajha bakkan bu ne dana faatu lu dul suñu borom dana fi mujj jóge ñëpp dana fi jóge ba mu des yàlla kese subhanahu wa taala sëriñ bi wax ne ñetti kullu yooyu kenn du leen xam di ree bay tex-texi ndax da nga xam ne lu jar ree néew ci kaw suuf si beneen bi ci tegee mooy teggin yoo xam ne sëriñ bi jàngale na ko ñu war koo sàmmanteel buñ toogee ku ñu mag wala suñ kilifa buñ toogee suñ kilifa rek moo xam kilifa ak diine wala gu mën a doon wala sa mbokk mu wax ne saa boo xamee ne yaa ngi nekk ak sa kilifa bul toogandoog moom ci kaw lu dul ne ngànt moo ko waral lu mel ne ngeen di bokk di tukki wala foo xam ne du fees mën a toog ci suuf waaye bu dul loolu bul toogandoog sa kilifa ci kaw mukk wax na it na ngay dal bu ngeen bokkee jotaay bul ko sës tamit bul ko sësu laa tajlees mu laa siqan bul ñëw ba sës sa kilifa loolu nag bokk na ci daal ci teggi ni nga xam ne sëriñ bi digg na ko waaw kilifa yi daal war nañ di leen may tuuti espace léeg-léeg nag am na kilifa yoo xam ne ñi leen di xàllal sax ñoo leen di xatal wax dëgg yàlla ñu wax may leen sëñ bi ñooñu buñ mayuñ sëñ bi rek sëñ bi feex fi mu ne sëñ bi nag wax na ne boo nekkee ak sa kilifa sax bul ñëw ba sës ko rek dee ko dànd tuuti mooy ni murid di daan nekk ak sëñ bu mag bi rek nee na boo toogee kilifa it bul bëri looy geestu bul ko xool jàkk ci ay bëtit kilifa kenn du nekk ak moom di ko xool jàkk ci ay bët del lamsal wala ngay sëgg rek fekk waxul jëlu ngay wax sa saa bu waxee nga wax kem lam la laaj rek teggi ni ci tege mooy yu ñu war a sàmmanteel bu ñu dee def li ñuy wax zikr wala wird moo xam dañuy jàng alxuraan wala ñuy jàng xasida wala ñuy wird maaxuus wala ñuy wird leneen salaatu ala nabi istighfar sëriñ bi wax ne am na ñett yoo xam ne yu ñu war di sàmmanteel la wa'udda min aadaabi zikri zakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al qiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i ne booy toog di wird ñett yi booy toog di zikr di tudd yàlla rek jàng alxuraan lu ma la ñett yi na nga ko sàmmante sa kem kàttan nekk fu laab jublu penku ak nga ferenkulaay wala nga toog booy julli ni ngay toogee toogin woowu la ñuy toog bu ñuy jàng alxuraan wala ñuy jàng xasida wala yeneen ferenkulaay wala nga toog ni ngay toogee booy julli ñaan googu sëriñ bi waxoon na ci ay teggin yoo xam ne wax na ne nañ koy sàmmanteel ne képp ku bëgg a ñaan suñu borom dara ginnaaw bu ñu sàmmanteel yëm tuddoon ca masaalik xam nga masaalik tuddoon na fa booy tàmbali musu ji seytaane julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ suñu borom tagg ko tudd màggam gi jéggalu ko wax sa soxla ne waaye ñett a ngi nii yoo xam ne ñett ñi moom jëruñuy sonn di ñaan suñu borom du nangu seenu ñaan mukk ne ñett a ngi nii ñoo xam ne suñu borom du nangu seenu ñaan salaasatun daawatuhum laa tuqbalu qat'an kama an nabii naqalu mukassirul ghibati aakilul xaraam zul xilli wal xasadi aydan lil anam ne ku bëri ab jëw koo xam ne day jëw bu bari koo xam ne day lekk alal ju araam koo xam ne dafa amee ci xolam dara ci soxor ak ki ñaan jërul muy ñaan suñ borom du nangu seenu ñaan yooyu bokk na ci teggin yi nga xam ne sëriñ bi wax na ne war nañ koy sàmmanteel teggin yi ci des yi ci topp mooy saa bu ñu dee fàgg lu leew bu ñu dee liggéey sëriñ bi jàngal nañu ay teggin ñu war a sàmmanteel mooy rek ñu xam ne buñ dee sàkk lu leew nañ fexe ba yam ci li nga xam ne dafa dagan fexe ba suñu biir yi ñu bañ cee dugal dara loo xam ne lu xaraam la sëriñ bi jàngal nañu ko ci fu bari ci mbindam buñ demee ci Munawwirus Sudur mi ngi wax naan laa tudxilil xaraama fil batni wala ma fihi shubhatun balil xilla wila fakul xalaalan in aradta an tutia allaha wa rasula ya hazal mutia saa boo bëggee topp yàlla yomb la saxal ci di lekk lu leew ndax nit ki saa bu lekkee lu xaraam du mën a jaamu yàlla baa lu mu jaamu yàlla suñu borom du ko nangu loolu xam ngeen ñu war nañ cee bàyyi xel bu baax jamono ji jëflante bi ñu jëflante banque yi xeeti carte yi nga xam ne moo am te bari lool suñ soxna Abdou doon na ko waxtaanee fan yi
ba ci jëflante yi ñu jëflante ci biir mbokk yi muy lu jëm ci wàllu ndayale yeeg bàyyale yeeg nijaayale yeeg yooyu nga xam ne wax dëgg xaaj bépp daganut yooyu yëpp jullit ñi war nañ ko wattandiku ñoom te xam ne bokku ci liñ leen digal. bokk na ci yim daa waxit buñ dee liggéey di fàggu lu leew nañ ko sàmmonteel mooy di wàkkilu ci yàlla te xam ne nag jëmmi wërsëg yi moom suñu borom noppi na ci wërsëg yi suñu borom noppi na ci moo tax mu daan wax annahu la satanaalu illa maa laka xat qaddara rabbun jalla na nga xam ne kat loo xër-xër mënoo fexe ba am ci wërsëg lu dul li suñu borom dogal ne moom nga war a am li annahu jafafa zaaka alxalama bi kulli shay'in kaa'inin wa xasama suñu borom digg yi moom noppi na ci ku ne lim lay sédd ku ne lii sa alal ak lii sa wërsëg suñu borom noppi na ci xam nga ñaar yooyu bokkut alal ak wërsëg bokkut alal mooy li nga am wërsëg mooy li nga jëfandikoo nit ki mën naa yor ay milliards muy alalam waaye lim ci lekk lim ci def lu baax loola moo cay wërsëgam li ci des bu fi jógee ñeneen donn ko seen wërsëg la moo tax sëriñ bi daa wax ne buñ dee liggéey it nañ ci sàmmonteel ndigali suñu borom yi te gis ngeen léegi dem bi gone yi dem ci gaal gi Sénégal kenn xamul ñaata nit la ci ñàkk ci ay gone yoo xam ne ndeysaan dañoo demoon wuti lañ doon def waaye nag xër gu ëpp yóbbee na ñenn ñi ñu jaare ko ci yoon yoo xam ne wóorut ba ñu bari ñàkk seeni bakkan te sëñ bi waxoon na ne am na ñeent yoo xam ne suñu borom noppi na ci wa faragal mawla min arba'in ajal wa xuluqin rizqin wa xalqin xul ajal ne ñeent yi suñu borom noppi na ci digg yi ñuy dund ci kaw suuf wërsëg yi ñu fi am jëf yi ñu fiy jëf ak suñu mujj ëllëg ndax dañuy tax ak duñ tax yooyu suñu borom noppi na ci te doot ci dellu ginnaaw ne kon na nga xam yow murid bi rek ne wala yakunu ghayru ma yuridu wala xarasta ayyuhal muridu loo xër-xërit na nga xam ne li suñu borom dogal kese moom munoo fi amee lu weesu lool te dañuy wax ne ku yàkkamti aw aminam aw wutiinam mën naa bañ a rafet ku yàkkamti aw aminam aw wutiinam mën naa bañ a rafet te tënk bi rek mooy kaw suuf gii ñu ne nit munu fee muus ba jëlee fi wenn fepp woo xam ne bokkuti wërsëgam munta ne nit munu fee dof tamit ba génn àdduna wàcc fi wenn fepp woo xam ne ci wërsëgam la bokkoon munta nekk tamit bala nga fay jóge li nga fi am lépp da nga ci jot fi mu ne ba ci sàcc bi sax li ma ne woon di ko sàcc daa yàkkamti waaye bu dee ci wërsëgam la bokk bu toogoon dina ci jot kon yooyu yëpp sëriñ bi daana ko jàngale ngir buñ dee fàggulu lewit moo tax sax gis ngeen tur yi mu koy tuddee du ko tuddee amal muy liggéey waaye kasbul xalaal la koy tuddee talabul xalaal iltimaasul xalaal muy sàkk lu lew beneen bi ci topp muy tegg di ñu war a sàmmoonteel suñu diggante ak keneen koo xam ne xëy na wuute nañ ay gisin wala bokkuñu daal fu ñu nekk bi ci jiitu sëriñ bi wax ne saa boo xamee ne nit dalaa xas wax la lu ñaaw teggin yi nga war a sàmmoonteel nit xas na la wax la loo xam ne wax ju ñaaw la nee na bul mer mukk ngir wax juñ la wax ndax ku la wax ju ñaaw xoolal rek sa bopp lim la wax bu dee dëgg la wax ju ñaaw la waaye xam nga ne lii mu wax dëgg la nee na xamal ne bu boobaa nga góorgóorlu ba jikko jooju dañ ci yow moo ëpp njëriñ ci yow ngay mere kooku baa ngay ji ma xuloog moom nee na ni ngay def rek mooy jàppal ne suñ borom moo bëgg a wax ak yow jaaree ko ci kii bëgg laa wax ne la jikko ju baaxul la te mi ngi ci yow fexeel mu dañ nu mu gën a gaawee nee na loolu mooy lim la wax dëgg la waaye bu dee lim la wax it wax ju ñaaw la waaye du dëgg nee na boobu jëru nga ci mer ndax moom li mu wax taqu la fenn te bu ëllëgee dina ko lay ak boroomam nee na ni ngay def mooy da ngay jàpp ne rek wax ji suñu boroom la bëgg a xamal ne la jikko ji la kii wax kat jikko ju baaxut la néewut ci yow waaye fexeel ba bu ko jege fenn nee na boo defee noonu ku la xasit jàmm rek moo ci mujj moo tax sëriñ bi daana tere lool mag ñi ñuy mer di topp seen mer daana leen wax ne boo meree bul ne damay def ba mu faju bul ne damay wax ba mu faju da ngay muñ ba mu faju ne ndax boo nee damay def ba mu faju day sopp ku sawar a lakk la boo nee damay wax ba mu faju day sopp ku gaynde fàdd la ne boo nee damay muñ ba mu faju nag day mel ne daa sopp ku ndox mu sedd nga naan ko xam ngeen ne daane leen wax ne leen kuy tooñ du mucc kuy fayu du noppalu ne leen te ñu tooñ la nga muñ war ngeen ko jàngee ci man te xam ne doy naa ci misaal ne ndax buñ la tooñee nga muñ suñ borom dalay fayul tooñ nga fay la muñ nga kon kuñ ci tooñ te na muñ te bu mu topp meram bii ci tege mooy teggi ni ñu war a jëflanteel bu ñu nit safaanu bi jàll mooy bu la nit taggee nag tagg la wax ci yow jikko yu rafet sëriñ bi nee na bu nit ñëwee tagg la wax ci yow jikko yu rafet bul woru ci lim wax xoolal bu baax lim la wax nga xool sa bopp bu la leeree ne jikko yii mu wax mi ngi ci yow na nga ko sant yàlla
te def sa kem kàttan ba sax ci jikko yooyu ñu la wax te xam ne suñu borom la ko baaxee. bu dee nag xool nga ne jikko yi mu wax li muy rafet rafet sa diggante ak yàlla xam nga ne néewul ci yow, nee na xamal ne ñu lay tudd di tudd jikko yooyu du tax mukk mu nekk ci yow li fekk jikkoo woo ko. comme ni nga xamee ne boo wéetoon di xalaat ci ñam yi gën a neex fekk da ngaa xiif du tax mukk nga suur fekk lekkoo ci. ne ni ngay def rek mooy jàppal ne suñ borom ma bëgg a wax ak yow jaaree ko ci kii ne la jikko yi ñu lay tuddal kat néewut ci yow te jikko yu baax yi la, ci jikko yi nit ñu baax ñi la bokk. kon góorgóorlu ci ngeen nga mën a bokk ci gaañu baax. daana wax it ne képp koo xam ne dañoo wuuteeg moom suñu mbokkum jullit mu ne rek bu ñu gisee ci moom ayib it nañ fas yéene ne képp ku gis ci yéen ayib ci menn mbokkum jullitam na fas ci xolam ne it ayib jii de du feeñee ci man mukk ba àdduna di tukk. man raa minkum fi axihi ayban falyanwi allaa yazhara dalika al aybu min nafsihi minhu awdu. na fas ci xolam ne lii kat du feeñee ci man mukk. daana wax sax ne ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla na ngeen fexe ba teggin yi ngeen di jëflante seen diggante ak ñoom mooy ngeen di leen laabiire ak fexe ba tegaat leen ci yoon, waaye bu leen di jéppi wala ngeen di leen ñaan yàlla. ne waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min adduaai alayhi. ki nga xam ne day mooy yàlla nga ñeewante ko te yërëm ko moo gën nga di ko ñaan yàlla. daanañu wax it ay teggin yu ñu war a sàmmoonteel ci misaal bu ñu doon li ñuy wax waxtaan maanaam débat ñaar ñoo xam ne xëy na bokkuñu ay gisee kenn ku nekk di wax ngir yey sa morom. sëriñ bi daan na wax ne booy wax ak nit ba mu wax loo xam ne amut wala jàpp nga ne demeewut noonu bu ko wax mukk ne ko li nga wax du dëgg, bu ko wax it ne ko li nga wax amut. nee na donte yaa ko mag xoolal rek waxin bu gën a rafet nga wax ko ne ko xëy na ah man de kon xëy na maa juum waaye jàppewu ma ko woon nii wala man damaa foogoon ne nangam, waaye bul wax ak moom mukk di ko wax waxin woo xam ne dana ca gisee boppam. ne saa bu ngeen di waxtaanee ci seen biir bu ngeen wuutee ay gisi nit dee leen waxee ci anam googu. ne saa bu ngeen gisee nag koo xam ne werante moo ko tax a jóg mooy teggi ni ñu war a sàmmoonteel koo xam ne kii moom xam nañ ne dëgg taxu koo jóg werante rek moo ko tax a jóg. sëñ bi nee na bu nit jëm see ci yéen itam leneen li ñuy wax jidaal ak miraar rek moo ko tax a jóg bu leen weranteeg moom waaye diglu leen nag li muy wax bu baax a baax. su ngeen xamee ne yéen a ne ci dëgg fa in kuntum ala al xaqi fala tujibu, bu ngeen xamee ne yéen a nekk ci dëgg bu leen ko tontu ndax xam ngeen ne yéen a ne ci dëgg. waaye su ngeen xamee ne nag nekku leen ci dëgg fa tuubu ilallaahi, na ngeen gaaw tuubal yàlla. su ngeen demee ba xam ne rek nekku leen ci dëgg fa tuubu ila aalimil xayb wa shahadat, ndax nag yàlla dëgg la bëgg. donte daal génne ci gémmiñu keneen waaye bu nit de werante génn wax leen loo xam ne xam ngeen ne moo ne ci dëgg da ngeen tuubal yàlla te dem ci li nga xam ne nag mooy dëgg. bi ci topp muy teggi ni ñu war a sàmmoonteel yi taalibe bi war a sàmmoonteel digganteem ak nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñëpp rek. maanaam kii nit ku baax la koo xam ne du sab sëriñ waaye ki nit ñu baax ñi la bokk. sëñ bi wax na ñett lañu war a sàmmoonteeg ñoom. bi ci njëkk mooy al-i'tiqaadu taam wa xusnu zanni wa adamul i'tiraad, mooy nga nangul leen nangu gu mat sëkk rafet njort ci ñoom bañ leen a diingat. nee na képp nit ku baax ku ne ñetti teggin yooyu nga war a doxale seen diggante ak ñoom. bu dee sëb sëriñ ñett yooyu moom waxaale wuñ ko, xëy na di nga ci dolli jëfe ay ndigalam ak bañ koo jiitu bañ a jiitu sëb sëriñ. loolu mooy ne rek lépp loo dégg mu jóge ci nit ñu baax ni donte mënoo koo firi nga delloo ko li sëriñ bi waxoon ca Masaalikul Jinaan ne saa bu ngeen gisee wax ju ngeen xamul ci waxi nit ñu baax ñi na ngeen ko delloo ci la Abdul Latif waxoon ne man kat waxi gaa ñu baax ñi xawma lu mu firi waxi wàllu yi ndax man fii laa ne ñoom ñu ne feneen kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humu. ne Abdul Latif daan wax ne wàllu yi daal man seeni wax du ma ci dugg ndax man daa am fa ma ne di fa dund ñoo am feneen fuñ nekk, ñoom bokkuñ fuñ nekk, moo tax seeni wax du ma ci dugg. moo tax saa boo déggee wax ju jóge ci nit ku baax donte du sab sëriñ it li sëriñ bi digle rek mooy nga rafet ci njot te génn ci waaye bul ko weddi bul ko diingat. daana wax it teggi ni ñu war a sàmmoonteel diggante suñu diggante ak ñi nga xam ne ñooy ñu yor yeneen tarixa yi. xam nga ci Masaalikul Jinaan tudd na sax Cheikh Ahmad Tijaani wirdu Tijaani ak wirdu Xaadiri ne ak wirdu yudut yooyu wu ci borom jàpp rek wu ci taalibe bi jàpp ci lu wér da koy àggale suñu borom ne ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. daane fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haysuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. ne képp koo ci gis ci nit ñu baax ñooñu donte duñ say sëriñ xamal ne ñoom ñëpp ci lu wér lañ ne ci lu baax lañ ne ci siraatal mustaqim lañ daa woote ci yoonu njub. kon bu leen diingat bu leen xeeb bu leen xarab.
yooyu sëriñ bi daana ko soññe ci ñu sàmmonteeg moom ci suñu diggante ak ñi nga xam ne duñ suñuy sëriñ waaye ay nit yàlla lañ. tomb bi ci topp muy teggi ni ñu war a sàmmonteel ci diggante way dencante yi soxna si ameel borom kër bi yi borom kër bi amee soxnaam. sëriñ bi bu dee yi soxna si war a sàmmonteel juñu na ci lu bari. xam ngeen bu ñu demee ci ndénkaale soxna Penda Diop nekkoon soxna ci sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne rakki ci sëñ Mbàkke Kajoor mi rakki sëñ Mor Anta Sali doon bàyyi ñu daw ci sëriñ bi juñu na ko ci ne ko ci biir bi mu ko waxee yi war jigéen ba noppi bi mu koy wax yi mu war digganteem ak ab sëriñam ne ko nag bul sàkku mukk ngërëmul yàlla te sàkkuwaale woo sa ngërëmul borom kër bu ragal yàlla boobu nga nekkal. te xam ne kat jigéen ñi seen jihaad dëgg du ci jël ay jaasi di xeex waaye mi ngi ci sàkku seen ngërëmi borom kër yu baax yi nekkal. ne ko fépp saa soo xamee ne borom kër bu tege ci yoon gërëm na soxnaam suñ borom dina gërëm soxna sos. bépp borom kër bu tege ci yoon te gërëmu soxnaam loolu dana yàqal soxna sa loolu bu ëllëgee. ne ko nag na nga xam ne mbugalum suñu borom kenn mënu cee mucc lu dul ne dangaa bàyyi ñeent yi ma lay bëgg a wax muy wax lu amut, rëy, nay ak ñaaw njort. ne ko ñeent yi kenn mënut a mucc ëllëg lu dul ne danga koo ba. xam ngeen sëñ bi soññ na ba tàyyi soxna yi ci ñuy sàmmonte seen diggante ak seen borom kër. am na ku nekkoon ci biir kër sëñ bi koo xam ne ci ñi fi yaroo la bokk ñu joxe woon ko fenn mu dem fa xëy na sëy ba neexut sonn na fa tuuti mu ñëw ci sëñ bi di jàmbat ñëw fekk sëñ bi mu toog mu jàmbata ba àggal. sëñ bi ne ko sëy ñaar rek la coono bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk. ne ko tey as gor day nangoo muñ coono ab jullit day nangoo muñ naqar. ne ko te boo dee ku ñuy tudd di ma tudd ñaar yooyu di nga ci doon lenn di nga doon gor baa nga nekk jullit. faaw mu doon ñaar yépp sax doo ko bokk ci moom da ko wax loolu rek. kon loolu mooy bi mu ko defee ba pare soxna sa daal tàllal loxoom ne ko ñaanal ko mu delluwaat ci sëy bi. loolu it waajur yi war nañ ci dimbalee seenu njaboot ba di leen soññ ci sëy yi ñu xam ne du bu ñuy woo jigéen naan ko na nga muñ mooy dañoo xam ne la muy fekki du neex moo tax donte góor ñi dañoo war a góorgóorlu it nag. loolu sëriñ bi daana ko junj. bi ginnaaw bi sax wowoon na ñenn ci mag ñi ne nestali leen ko ne leen nag ku ci amati kuy dem fenn rek na ko defal lii muy ab yóbbalam. bu dee borom kër yi ñoom it teggin yi war seen diggante ak seeni soxna sëriñ bi jàngal na ci lu bari. wax na ci gàttal fexe ne war nañoo fexe bañ jàng seen diine di leen soññ ci jaamu yàlla yërëm leen te di leen ñeewante di leen jàppale. xam ngeen sëñ bi waxoon na gaañi ne leen dafa am ñeenti jikko yoo xam ne faaw ngeen yor ko doog a mën a yor soxna. jigéen ñi faaw ngeen yor ñeenti jikko doog leen a mën a yor. jigéen ku ne da nga koy mënal njëkk di ko muñal di jëllale tey jéggale. nee na ñeenti yooyu ci lañuy yoree jigéen di ko muñal da nga koy mënal njëkk di ko muñal di jëllale tey jéggale. daan na leen soññ it ci ñu bañ a xaabaabal ci kilifteef gi nga xam ne borom kër moo ko am ci soxna. xam ngeen borom kër mooy kilif ak soxna si waaye sëriñ bi daan na leen soññ ci ne buñ ci xaabaabal nag nañ xam ne kilifteef la goog ñu ànd ñu ne faaw mu am ku nekk kilifa te góor ñi ñooy kilifa soxna yi lu àdduna yàgg-yàgg. waaye daan na leen soññ ci ñu bañ cee xaabaabal ne leen na ngeen bàyyi kuñ ci jox soxna mu jàpp ne ab jaam lañ ko jox. duñ seeni jaam yàlla lañ dañoo bëgg ngeen ànd ci dëgg di jaamu yàlla. kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen ne ci lu ngeen leen di tere na fekk ngeen bàyyi ko. sëriñ bi loolu la daan digal góor ñi ñu di ci sàmmante lool ndax léeg-léeg it ñenn ci góor ñi ñu xaabaabal ci kilifteef googu ñu am ci soxna yi. gis ngeen kooku ñëwoon ci sëriñ bi fekk soxnaam dafa faatu mu ne ko sama soxna dafa faatu jamono yii na nga ko ñaanal. laata sëñ bi wax mu ne ko waaye moom sax nag xam naa ne moom dana baax ndax man gërëm naa ko. sëñ bi ne ko yow ku la gërëm mu ne tekk ne ko yow ku la gërëm ba nga naan gërëm naa ko. buñ naan gërëmul borom kër daa am borom kër bu tax ñuy wax borom kër bu tege ci yoon. Cheikh Rafal waxoon na ko ne leen jigéen bu amee ngërëmul borom këram aljanaay këram ne doom loolu wax wolof la rek waaye mat naa seetaat ne ndax monsieur gërëm na madame te du tee ñooy ànd dem sawara ñoom ñaar. monsieur gërëm na madame te du tee ñoom ñaar ñooy ànd dem sawara. ne buñ naan jigéen bu làqee ngërëmul borom këram aljanaay këram day fekk borom kër ba làq ngërëmul yàlla. kookaa tax ñuy wax moo tax sëñ bi muy wax ak soxna Penda Diop wala tarumi taatallaahi bila taati zawjiki taqiyi la ko wax ziloola sa borom kër bu ragal yàlla boobu nga nekkal
del sàkk wala ngërëmam. kon yooyu it borom kër yi war nañ cee bàyyi xel xam ne kilifteef gi ñu yilifee jigéen ñi mooy ci dëgg mooy ci dëgg. loolu mi ngi noonu ñoo ko dégg na beneen bi ci topp muy teggin yoo xam ne nag war nañ koo sàmmoonteel ci diggante mi ngi dox ci diggante ñépp ñi nga xam ne dañoo yilif ak képp koo xam ne dañ ko yilif. loolu bawut kenn mën nañ koo xaaj ñeenti xaaj. bu njëkk bi yi war ñi nga xam ne dañ leen yilif, li war ñi nga xam ne ay kilifay aada lañ, li war ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ. bi ci jiitu ak li war ñi nga xam ne ay kilifay njaboot lañ rek. bi ci jiitu muy mbooloo mi man mii ci ñi ma bokk daal ñi yilif ñooñu sëriñ bi jàngale na ci ay teggin yu bari ñu war a sàmmonteel. bi ci jiitu sëriñ bi génne woon na benn bataaxal bi mu fi nekk bind ci ne maa ngi leen di nuyu bu baax di xamle ne képp ku ne ci man la aju digal naa ko ñett yi may bëgg a wax mu sax ci topp yàlla ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak am ay teggin nag ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi muy chef de canton yeeg ñi fi nekkoon jamono jooju ne leen ñett yooyu digal naa leen ko ne leen ni ngeen di toppee yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag li ma ci jublu mooy lépp loo xam ne da leen di yàqal tey ak ëllëg ngeen wattandiku ko. ni ngeen di amee seeni teggin ak ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi it li ma ci jublu mooy lépp loo xam ne lu mën a indi ab yëngu la wala ay yàq ci réew mi na ngeen def seen kem kàttan ba bu leen ci kenn dégg. daal di bind ca suuf ne képp ku gis mbind mii wala mu gis fu ñu ko toxalee wala rek mu dégg ñu wax ko te jëfewul lii ma ci wax lu ko dal ëllëg na xam ne moo ko teg boppam. loolu sëriñ bi daana ko digle muy lu ñu soxla lool ci jamono ji ba bu ñu soxlaatee lépp loo xam ne rek lu yëngal réew mi la wala lu mën koo yàq taalibe yi ñoom sëriñ bi joxoñoon na leen ci lépp lu ñuy sàkku nañ ko wut ci ay teggin waaye lépp lu mën a indi ab yàq nañ def seen kem kàttan ba sori ko. beneen bi ci topp muy teggin yoo xam ne sëriñ bi wax na ne war nañ koy sàmmonteel ak nit si àdduna yi ne maa ngi leen di dénk ngeen am ay teggin seen digganteeg nit si àdduna yi. ne teggin yi ngeen di amee seen diggante ak ñoom nag mooy ngeen def seen diggante ñoom li ñuy wax mudaaraat mooy maslaa ak ñoom ci loo xam ne rek naqariwul yàlla. daane li ma jublu ci mudaaraat nag mooy an turdiyal xalqa bi ma la takunu fihi maasiyatul xaaliq mooy ngeen fexe ba jaam ñi ngeen bégal leen dugal ci seen xol yi mbégte moo xam ne du ngeen ko defee ci lu naqari yàlla nag. daane loolu mooy mudaaraat waaye wut lu neex nit ci lu naqari yàlla moom wala iyaazu billaah li muy indi mooy ngëm gu rekkiku ak torox ëllëg boo yomal xiyaame. daane te sax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon na ne laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq amul benn mbindeef moo xam ne war nañ koo topp ci loo xam ne neexul suñu borom. loolu sëriñ bi daana ko digle ci ne bu ñuy jaxasoog nit yi àdduna yi it dafa war a am ay limites yu mu war a yam mooy bu ñu dugal mukk ci lu diine ba gut bu ñu dugal ci dara loo xam ne day woyofal diine. loolu taalibe bu ne buy jaxasoog nit yi àdduna yi war na cee bàyyi xel ba duñ ko dugal mukk ci loo xam ne lu woyofal diine la. bu dee suñu digganteeg nit ñëpp am na lettre bu mu bindoon borom Daaru Muxti ne ko waxal gaañi ne leen bi annahum ma'muruuna bi jalbil masaalih wa bi jabri xawaatiri nnaas bi muwaafaqatihim fi kulli ma fihi ridallaahi taala ne ko kat nee leen digal nañ leen ñoom ñëpp taalibe yi nañ góorgóorlu ci fexe ba ñu yéwénoo ak nit ñi lépp lu indi jàmm nañ fexe ba bu leen ci kenn man nañ fexe ba di jubóog nit ñi li fekk mi ngi doon loo xam ne rek ci loo xam ne naqariwul suñ borom lépp lu mën a indi jàmm ci réew mi rek nee leen nañ ci def seen kem kàttan loolu laa leen digal. kon loolu bokk na ci teggi ni nga xam ne sëriñ bi digle na ko mbooloo mépp war koo sàmmanteel muy loo xam ne bawul dara suñu digganteeg suñu diine niñ ci war a sàmmanteel suñu digganteeg nit yi àdduna yi suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi te nee na teggi nii war a dox suñu digganteeg ñoom mooy ñu fexe ba rek lépp luy indi jàmm ci réew mi ñun bu ñu ci kenn man. beneen bi ci topp muy teggi nii war a dox diggante kilifay aada yi ak ñi nga xam ne dañ leen a yilif mooy képp ku yor paluk àdduna moo xam président nga moo xam ab ministre nga moo xam gouverneur nga moo xam leneen loo ma doon waaye paluk àdduna lañ la jox. mën nañ ci jël ñaari misaal
yoo xam ne bu ci nekk sëñ bi ci ak njabootam la ko yónnee woon ñoo xam ne ay taalibeem lañ ku ci nekk da ngaa yoroon pal goo xam ne da ngaa yilifoon mbooloo muy Sàmba Lawbe Njaay ak Ahmadu Ma Xuraja nekkoon rakk ci Lat Joor ñoom ñëpp ay taalibe sëriñ bi la ñoon danaa jàng ñaari bataaxal yi rek ci lu gaaw bu njëkk bi bu Sàmba Lawbe bi daf ko wax ne ko bataaxal bii mi ngi jëm ci Sàmba Lawbe Njaay ne lii maa ngi ko jëmee ci buur ba Jolof Sàmba Lawbe mi ngi jóge ci jaam bii nga xam ne nag doyloo na sëkk li ko yàlla defal maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay di la xamal ne it ndaw li nga yebaloon agsi na jotali na ma say nuyoo wax na ma it ne da ngay sàkku ma bindal la laabiire goo xam ne di nga ci mën a waaroo ne ko looloo tax ma bindal la lii ma lay bëgg a wax ne ko na nga xam ne kat àdduna du la jox lu dul loo xam ne da ko nangoo ci say moroom du jox say moroom it lu dul loo xam ne da ko nangoo ci yow maanaam bu tayee mu ànd ak yow bu subaa mu won la ginnaaw bu tayee mu reeloo la bu subaa mu jooyloo la ne ko ginnaaw noonu la demee nag na nga fexe ba buy ree bul ci waru ndax àdduna saa bu la wanee xar kanam bu rafet rek balaa yàgg mu soppi ci ko kon bu mu la war mukk ne ko maa ngi lay dénkit na nga def sa kem kàttan ci di dimbali ñi nga xam ne ay way néew doole ay ñi nga xam ne ay néew doole lañ ak way ñàkk yi na nga sax ci di leen dimbale ndax yow la réew mi fal ndax foofu nga nekk yaa leen jiite na nga wan ginnaaw lépp loo xam ne ak tooñ la ak jaay doole ndax képp kuy tooñ du mucc te képp kuy jaay doole faw dina am bis wa man jaara baar ne koy na nga xam ne xéewal yi nga yor tey ak nguur gi li muy rëy rëy ci ñaari anam rek nga ci jote lii dafa génnee ci ay loxo yi nit ñoo xam ne dañ leen a folli nga jot ci lii ña ko seeni borom dañoo faatu nga jot ci ne ko ci ñaari anam yooyu rek nga koy ñàkkee it faaw bis ñëw nga folli ko nguur gi génn say loxo baa nga génn àdduna ba fi nguur gi ne ko ginnaaw noonu la demee nag na nga góorgóorlu sa kem kàttan ba balaa ngaa génn àdduna baa nguur gi di génn sa loxo nga liggéeyal ci yàlla lu la mën a jariñ bu ëllëgee yowmal xiyaam ne ko li ma la doon dénk nag fii la yam soo ko jëfee fa lillaahi alhamdu boo ko jëfewut nag lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp loolu ki sëriñ bi di waxal lii man nga ne président de la république la Jolof gépp moo ko jiite waaye ni mu tàmbalee lettre bi rek war na ko ne ko dëgg doo nga la koy wax ndax nee na ko ki bind lii mi ngi jógee ci ki nga xam ne doyloo na sëkk li ko yàlla defal moo soxlaa loolu dara beneen bataaxal bi ci topp sëriñ bi yónnee ko Ahmadu Ma Xuraja kooku rakk la woon ci Lat Joor taalibu sëriñ bi la woon moom it mu ne ko maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bataaxal bii nag li ko waral mooy di la xamal ne sa waajur wu jigéen wi nga ma doon tàgge yëgal nañ ma ko maa ngi ñaan suñu borom mu boole ñu yërëm tey jii nag ginnaaw jóge na fi lii rek moo fi des mooy nga di ko ñaanal ak di ko sàkkal sarax ak nag di waajal dee googu nga xam ne moo leen teqale na nga xam ne ni nga mën a waajalee dee it mooy nga tuub bu sell ni ngay tuubee tuub gu sell nag mooy nga génn ci lépp loo xam ne diine da koo bañ donte aada da koo bëgg jëm ci mbooleem loo xam ne diine da koo bëgg donte aada da koo bañ ne ko na nga jiital diine ci lépp noonu mooy tuub gi ma lay digal fi mu ne ko na nga xam ne it li fi jëlee sa waajur wu jigéen woowu ba gisatoo ko faaw bis dina ñëw mu jëlee la fi ba sa njaboot googu la wër dootuñ la gis ne ko faaw malaakal mawti dana ñëw seet si la bis jël si sa ruu googu nga yor ni nga xamee ne dana seet si mboolem bi def yëpp ne ko te saa buy ñëw kat armée bu rëy wala fas yu bari mënut a dox diggante mu def li mu war a def ne ko fàttalikul sa mbokk mii di Silmaxa Jóob muy Lat Joor fàttalikul jarbaatam bii di Sàmba Lawbe Fall fàttalikul ñoom ñooñu noonu nguur yu rëy yi ñu yoroon keroog bi malaakal mawti ñëwee ngir def liggéeyam kenn teewu ko def li mu bëgg ne ko fàttalikul sax sa baay ak sa maam yi fi jiitoon nekkoon ay dammel ñoom ñépp bi dogal bi ñëwee kenn mënu koo téye ne ko ginnaaw noonu la demee nag li ma lay digal mooy na nga yeesalaat sa tuub yow ni nga koy yeesalee nag mooy képp koo xam ne ameel nga ko àq bi raddil mazalimi képp koo ameel àq nga delloo ko àq ci ku ne àq ji nga ko ameel gaawal nga delloo ko ci nu mu gën a gaawee te nga tuubal yàlla it sa borom ne ko te nga xam ne it li dox sa diggante jaam yi dara mënu koo lijjanti lu dul nga delloo leen àq yooyu tooñ yi nga tooñoon nit ñi dara mënu koo dindi lu dul ñu nga baalu leen àq delloo leen seen àq yooyu nga leen amee
yi dox sa diggante ak sa borom nag moom saa boo ko tuubee mu jéggal la ko kon na nga gaaw ci fexe ba jéggalu sa borom te delloo nit ñi àq yi nga leen amee ne ko na nga xam ne it ëllëg ci sa borom dara mënu la faa jariñ lu dul jëf joo xam ne da nga koo jëf te yàlla rek tax ne ko li ma la doon dénk mi ngi noonu lii nag mooy dëgg gi nga xam ne laa xubaara alayhi mooy dëgg gi nga xam ne benn sikki sàkk amu ci soo ko xamee nii ma la ko waxee nag fa alhamdulillahi rabbil alamin soo ko xamee woon nii ma la ko waxee nag fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaari bataaxal yi bu ci nekk sëñ bi kilifa diin kilifa maanaam président de la république la ko yónnee ku ci nekk da ngaa jiiteel lu dul jeex ñu mën cee jàngatee lu bari ñaari bataaxal yi mën nañ cee jàngatee ne kilifa aada gu ne war nay diisoo ak kilifa diine ak boroom xam-xam yi ndax danañ leen di delloo si ci yoon wi dinañ ci jàngate it ne diine lañ war a jiital ci aada ndax sëriñ bi wax na ko ne ko nga génn ci lépp loo xam ne diine da koo bëggut donte aada da koo bëgg jëm ci mbooleem loo xam ne diine da koo bëgg donte aada da koo bañ kon diine lañ war a jiital ci lépp feeñe ci it ne ku jiite mbooloo war naa wattandiku tooñ ak jaay doole tooñ ak jaay doole maanaam maandu ku jiite mbooloo mi ku ne war na ko sàmmanteel kem kàttanam waaye feeñ na ci it ne way néew doole yi ak way ñàkk yi ki jiite réew mi ak ki jiite mbooloo mi war na di leen dimbale war na ñit di waaroo ci ñi nga xam ne ñoo leen jiite woon te xam ne nguur gu dul nguur suñ borom rek nguur guy jeex la beneen bi ci topp mooy teggi ni war a dox diggante kilifay diine yi ak kilifay aada yi loolu mën nañ cee jëlee lu mel ne lii sëriñ bi def mooy di leen laabiire ak di leen waar ngir ñuy dellu si ci yoon wi saa bu ñu naree wàcc yoon wi ñu delloo si leen di ko def nag bil xikma ndax sëñ bi kenn ku nekk ci ñii waar na la waar woo xam ne boo déggee li mu la wax faaw di nga ko jëfe ji te waxu ci kenn wax joo xam ne mëne su ko dégg néew ci kenn ab tooñkat nga néew ci kenn ab jaaykat doole nga waaye ku ci nekk rek wax na la ne la na nga ban nangam te def nangam kon it bu ñu leen di bu ñuy laabiire kilifay aada it ñu di ko jaare ci yoon wi lislaam jàngale ak di leen fàttali li leen fi indi te ba leen fi te mooy ñu dimbale nit ñi kilifay aada yi mbooloo mi ñoo leen fi ba loolu it dañ ko war a xam waaye soññu leen tamit ci ñuy góorgóorlu ci lépp loo xam ne rek mën naa indi jàmm ci réew mi ci gàttal kilifa ak aada kilifa ak diine nu mu war a doxe kilifa ak aada mooy nii Sëñ Muntaxa di doxe kilifay aada yi kepp jërul guddal ni muy doxe ak ñoom rek saa buñ naree jàdd mu jubbanti saa bu réew mi naree yëngu mu génn taxaw wax ngir moo njaboote ñëpp te bu waxee ñoo xam ne farut fenn bu waxee ñoo xam ne ñëpp la fi nekkal mbooloo mi duñ ko xërtal ba dugal ko ci mu def lu mu war a def saa bu jëfee ñu xam ne kilifa moo jëf bu waxee ñu xam ne kilifa moo wax loolu it kilifa yi diine yi war nañ koy sàmmante seen diggante ak njaboot yi ak kilifa yi aada yi beneen bi ci topp muy teggin yi nga xam ne war nañ koo sàmmante ci képp koo xam ne rek dafa yilif moo xam kilifa ak diine gi yilif mbooloo la wala sax kilifa gu yilif ak njabootam bi ci jiitu mooy sëriñ bi waxoon na ne wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kullu man taallaq bi azyalikum ma awjabahu llahu alayhim wa illa sawfa tusaluuna yawma alxiyaama ne yéen ñii lii sëriñ bi seex si la ko yónnee woon seex si la yónnee woon bataaxal bi ne leen na ngeen jàngal seeni doom seeni soxna jërëjëf seeni doom seeni soxna mbooleem ñi nga xam ne yéen a leen yilif na ngeen fexe ba jàngal leen li nga xam ne moom la ñu war a xam ci seen diine ne leen su ngeen ko defut wa illaa sawfa tusaluuna yawmal xiyaam su ngeen ko defut bu ëllëgee yawmal xiyaam suñ borom dina leen ko laaj yéen ñooñu leen yilifoon na ngeen fexe ba jàngal leen seeni farata bañ xam ko fi ne borom kër bu ne daa war a taxaw ba soxnaam xam ay farataam moom rawatina yu jëm ci ay laab julli sangu farata yooyu ku ne daa war a def kem kàttanam ba ak njabootam ñu xam ko ak ci anam guñ ko mën a xamee sëñ bi loolu mu doon digal seex si it moom naka jekk ci la nekkoon am na bataaxal bu mu bind di wax ne lii maa ngi ko jëmee ci mboolem taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi di leen xamal ne digal naa képp ku ne ci man la aju te yàlla rek tax nañ dem xam lu ji seeni farata lépp lu jëm ci pas-pas attey laab julli koor ak mbooleem loo xam ne dafa war mu kallaf maa ngi leen di digal nañ dem xam lu ji ko ñoom murit yépp tekki ne wa inni takafaltu lakum wala kunna bi tawaali fa yakunu fiha jamiu zalik ne it maa ngi leen di xamal ne nag loolu ma leen digal
warlul naa leen ne dinaa leen taalifal téere yoo xam ne loolu lépp dina ci nekk mooy téere yi mu taalif tazawudu sixaat tazawudu shubaan al jawharu nafis munawwir sudur téere yooyu te bi mu ko waxee wax dëgg def na ko téere yooyu mu leen waxoon dina ko bind sëriñ bi def na ko na mu ko waxee woon te suñu borom bi def na ci barke ndax téere sëñ bi ku ci jàng xam loolu moom ñi ci jànge ñëpp xam nañ ko téere sëñ bi ku ci jàng xam loolu mu daan wax borom daaru bu ko jàngale ba yàgg mu ne ko bàyyil li ci des mbokk dimbalee ko mbokkam nga xam du jar ñu ci jaar te borom daaru ne li ma sëñ bi wax bàyyil mbokk dimbalee ko mbokkam moom laay gën a dégg sax ci li ma firit waaye lii sëriñ bi mu ko waxee def na ko xam ngeen bu yàggoon rek am na mbokk yu génne téere bu ñu tuddee diwaanul ulum ad-diiniya boo xam ne dajale nañ ci lu ëpp ñaar fukki téere ak juróom yoo xam ne téere xam-xam la yoo xam ne yépp sëriñ bi ko bind mu dugg ci lii mu digge woon ne dina ko def xam ngeen sëñ bi naka jekk dafa fonk am jàngale mës ta bàyyi jàngale it wuuteeg li ñuy wax sëñ bi mu jotee ndigalul Mbàkke Kajoor it dafa soppi nu mu doon jàngalee dafa dugal lu bees ci njàngale muy yar waaye mës ta bàyyi jàngale xam ngeen ba fii ci ba Mbàkke Bawal jàngale na fa Masaalikul Jinaan jàngal na ko sëñ Mbàkke Buso jàngal na fa Magaaliqun Niiraan jàngal na ko sëñ Amadou Kabir Mbay fii ci Touba daan na fi jàngale fii la dalale sax ñoom sëñ mënu fa sëñ Fall ba Gànnaar sëñ bi daan na fa jàngale soxna Aminta Lo wax nañu bi mu fiy jógee benn dars la dese woon ci risaala te fii ci Touba la génne àdduna ba ni mu demee ba njaareem mujj soppi anam bi mu doon jàngale def tombam yooyu waaye sëñ bi mësta bàyyi jàngale kon loolu yu mat a bàyyi xel la bokk na ci it yi nga xam ne képp ku yilif war na koo bàyyi xel diggante mag ñim yilif sëñ Murtala mi ngi may junj ne waxtu wi mi ngi jege si mooy képp ku yilif mbooloo war naa fexe ba di leen digal lu baax al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar di leen digal lu baax di leen tere ab safaan di leen soññ ci jaamu yàlla loolu sëriñ bi mësu cee jóg loolu it képp koo xam ne dafa jiite mbooloo ci turu diine loolu war na ko diggante mag ñi muy def saa su ne mu leen di soññ ci loolu yooyu xam ngeen li ci sëriñ bi def bari na lool saa su ne daan na soññee ci ñuy góorgóorlu ci ñaar yi muy liggéey ak jaamu yàlla liggéey ak jaamu yàlla am na ko ñëwoon ci moom di ko bëgg a di soxla ne ko Mbàkke de dama am yitte joo xam ne bu yàlla jàllee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàll bëgg ko wax ne ko yow laa ci yaakaar sëñ bi ne ko taxawal mu taxaw mu ne kon Ahmadu wéy ñooñu buñ jàllee ma jàll ne ko nag yitte ñaar laa ci xam yittey àdduna ak yittey àllaaxira yittey àdduna ju liggéey mënut a faj xawma jooju yittey àllaaxira ju jaamu yàlla mënut a faj xawma jooju yitte ne ko bismillah jën yitte nga am kooko taalal loo xam ne ko ñaanal ma amatul leneen lu mu ko wax kon sëriñ bi loolu la daan soññ taalibe ci ñu xam ne jullit bi ñaar yooyu ñoo ko seq muy àdduna ak àllaaxira te noonu la ci war a doxee daan na leen wax saa su ne wax ju leer ci soññu leen ci ñu xam ne suñ borom dëgg la bëgg ak jaamu yàlla gis ngeen sëñ Malick Ndiaye Lantinoor muy kooku nekkoon njaareem daan yëgle sëñ bi am na bis sëñ bi ne ko boo demal ba ca jaba mooy marché ba ne ko boo demee nee leen nga wax fere yi ne leen fere yi mooy taalibe yi ne leen def lu la neex wax lu la neex bu ëllëgee boo dee dem aljana ku xam fu mu am na fa dem man Ahmadu awma jooju aljana ne ko ne leen soxorew ma leen ko waaye dama ko amut soxorew ma leen ko waaye dama ko amut def lu la neex wax lu la neex bu ëllëgee nga dem aljana ku xam fu mu am na fa dem man Ahmadu awma jooju aljana am na bis sax mu dajale mag ñi junj leen loo xam ne jamono ju ne rek nga koy gis wax leen ne leen kat jamono ngi ñëw ci kanam am màmm riir mu mag mbooloo mu bari moo xam ne dañuy àndandoo di fëx wuti safaan ba muy sawara ne te moo ne day ñoom ñooña bu ngeen leen gisee man la ñuy tuddoo na ci man lañ bokk te duñ def lu yàlla digle duñ bàyyi lu yàlla tere te fu ngeen leen gisee dañ naan ci man lañ bokk daane waaye buñ ci àggee na ngeen xam ne séquma ak ñoom dara daal di yëkkati loxoom ne wa maa kuntu muttaxisal mudillina aduda ne képp ku tegewut ci li suñu borom yoon wi suñu borom rëdd képp ku ci jaarut séquma ak yow dara loolu sëriñ bi daana ko junj daana waxit ne am na ñoo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam duñ ma gis du ma leen gis ndax la ma nekkoon dañ caa nekkut bu ëllëgee duñ ma gis du ma leen gis ndax la ma nekkoon dañ caa nekkut am na ku ñëwoon ci moom koo xam ne ci
mbokki sëriñ bi la ci ñi sant Mbàkke ñëw ne ko kat ñun dañoo jaaxle ndax ñun amuñu ku dul yow te dañoo dégg gaa ñi naan yow amoo mbokk ne bi mu ko waxee sëñ bi joxoñ ko ne ko bu ma ko waxati gisoo kenn ku amuti mbokk kooku ne teg commencé bég mu ne ko waaye nag képp kuñ naan sama mbokk la ku ne lam baax la kese lañ bokk mag moom képp kuñ naan sama mbokk la ku ne lam baax la dong lañ bokk mag moom mooy sëriñ bi li ñuy bokkee ci moom mooy ci ay jikko nit mën naa sori lool te jege lool safaan bi it mën naa am nag nit mën naa nekk fii jege lool te sori lool sëriñ bi wala iyaazu billah waxoon na taalibe yi fii bis ne leen bu kenn ci yéen yaakaar ne dañ koy tungoom tabal ko aljana bu kenn ci yéen yaakaar ne dañ koy tungoom dugal ko biir aljana li leen di dugal aljana yéen a koy liggéeyal seen bopp waxoon na ko léegi ci laabir ci ndénkaan loolu mu doon wax ko ne ko li lay jëriñ ëllëg yowmal xiyaam li mu doon wax ahmadu ma xula jë ne ko li la mën a jëriñ sa borom ëllëg mooy jëf yoo xam ne da nga koo jëf te yàlla rek tax mooy ëllëg sëñ bi daal rëdd yoon wi jiitu na nañ leen dem li ñuy bokkee ci moom kon mooy ci ay jëf yu baax waxoon na fii soxna Xawa Buso ne ko aljana benn buur la am muy yàlla te ku ko jaamuwul du la ca dugal ne ko aljana benn buur la am muy yàlla te ku ko jaamuwul du la ca dugal rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati bëgg aljana te jaarewoo ci lii yonent bi sansam rëddoon képp ku koy defee ci ay nax la nekk te bu ëllëgee dina xam ne ci ay nax la nekk sëriñ bi daan na leen firil ñaari aaya bii di wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa la mooy suñ borom bu la tegee am not bu la tegee lor kenn mënu koo dindi ku dul moom ne leen loolu yéen ni ngeen koy déggee mooy li ngeen koy firee mooy ragal ko la mere ci mbindee fi bu mu la yóbbee mukk ba ngay def ak mooy yàlla ndax saa boo defee mooy yàlla googu bu la suñu borom di mbugal kenn du mën a teggi mbugal bi yéen loolu ni ngeen koy déggee mooy bu leen kenn dugal ci lu naqar yàlla ndax bu leen ci dugalee bu leen suñu borom di mbugal du leen ci mën a génn daan leen wax it ne leen wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi ne leen yéen loolu ni ngeen koy firee mooy da ngeen di fexe ba ruus mel ni mbindeef wala ragal ko bu mu tee ngeen def genn topp yàlla ndax xéewal gi leen suñu borom di fayee saa bu leen koy fayee kenn du ko mën a dindi seen loxo ci ñoom ñooñu muy aaya yoo xam ne neneen lañ ko doon firee waaye sëñ bi ci geneen anam la leen koy firee daan na leen junjit ne leen nañ góorgóorlu seen kem kàttan ci sax ci li lislaam digle muy waajib muy mandub muy mu waax ne leen waajib mooy loo xam ne waajib ni ñu ko xamee ñoom suñu motulaa ñii ni ñu koy jàngale waajib mooy loo xam ne dafa war jullit bi loo xam ne bu ko defee ñu fay ko bu ko defut leneen mën na ko ca fekk mandub mooy loo xam ne daal sopp nañ ko ci moom bu ko defut xëy na ab yar mën na ko ci bañ a fekk waaye bu ko defee ñu fay ko aw yiw mu baax loo xam ne dafa dagan rek dafa dagan sëñ bi firil leen ko ci geneen anam gu wuute ne leen na ngeen xam seen waajib na ngeen xam seen mandub na ngeen xam seen mu baax ne leen ndax xam ngeen luy seen waajib ñu ne ko déedéet mun leen seen waajib mooy ngeen wàññandiku tër bi te xam ne ab tër a nga ci kanam boo xam dina ñëw te bu ñëwee lu waaye bëggoon a tëdd dina ko tëdd ba tëdd lu mu bëggutoon a tëdd ne leen muy dee loolu mooy seen waajib ne leen ndax xam ngeen seen mandub ñu ne ko déedéet mun leen seen mandub mooy ngeen wàññandiku damu bi ngeen wàññandiku ndamu bañ na démbale woon bis penc ne leen te bu boobaa sax du jar damu nag ndax foofa lu fooy am ñëpp dinañ ci teg bët kon bàyyi leen damu bi rek ne leen ndax xam ngeen seen mu baax mooy lii dagan ci yéen ñu ne dee leen mu ne leen dara ba muy ñetti yoon ne leen dara ju njëkk ji mooy nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala mooy borom qudratu ak iraada te bu xàccee yaram ba kat kenn du ca tee bu xàccee yar ba kenn du ca tee kon jaamu ju leen yàlla ne leen daree ñaareel ji mooy ngeen góorgóorlu xam ne kat àdduna ji ñu nekk te xal seet fee jóge mët a jëfal dara ndax lu ko waaye jëfal ñàkk na ko ne leen dara ju mujj ji nag mooy ngeen xam ne alaaxira jee ñu jëm te xal seet faa sax lu ko waaye jëfal jëtta naw ndax kat dara du fa doy muy ay baat yu gàtt yoo xam ne sëñ bi ci ay wolof yu leer la koy wax yoo xam ne bu ñu ko doon taaraat di ko tasaare di ko yaatal ay xadis ak ay aay yu baree bari lay jël tënk ko ci ay baati wolof daan na leen junj ne leen yooyu na ngeen fexe ba seen kem kattan ngeen di ci góorgóorlu daan na leen waxit ne leen nañ xam ne ñoom ay jullit lañ yoo xam ne dañoo war a nekk ay gor
na ngeen góorgóorlu ba nekk ay gor. wax leen juróom-ñetti mbir yoo xam ne nee na leen ngir nit ki nekk gor faaw juróom-ñetti yooyu day nekk ci moom. juróom-ñetti mbir yoo xam ne ku ne da ko war a sàmmanteel boo bëggee nekk gor. gor du jàpp di bàyyi, gor du soppi ko, gor du weddi wor, gor du digalum narut, gor dina jëflante ku ko jikkoom soof, gor dina teral kum xamut, gor dina dimbali kum tane, gor dina xam lu jar wax noppi. ne leen juróom-ñett yi gor su ne da ko war a sàmmanteel bu bëggee nekk gor. juróom-ñett yooyu nag bu ñu tegoon fii ab appareil ci télé bi moom ne ku fi jaar te manqué benn dina sone ci sone lay dëkk moom. loolu moom wala boog dina bari lu muy sone, xanaa sama classe gi bañ faa jaar. waaye moom daal mi ngi noonu. juróom-ñett yooyu kenn ku nekk ci ñun na ci xool boppam rek bu wéetee mu xool fu mu ci ne bu matee moo waxaat ko. waaye juróom-ñett yi mooy sëñ bi daa wax ne juróom-ñett yi faaw gor sàmmonte ko bëgg a nekk gor. gor du jàpp di bàyyi, gor du soppi ko, gor du weddi wor, gor du digelum narut, gor dina jëflante ku ko jikkoom soof, gor dina teral kum xamut, gor dina dimbale kum tane, gor dina xam lu jara wax noppi. léegi nag nañ ci xool suñ bopp ñun ñëpp rek ku am juróom-ñett yëpp mu sante ko yàlla li sëñ bi waxoon, ku ci manqué benn nit mu def ko mu yitteem ngir juróom-ñett yooyu mat. ndax sëriñ bi newoon na soxna sax boo bëggee at boo dee ku ñuy tudd di ma tudd di nga nekk jullit di nga nekk gor. daane leen wax it ne leen nañuy wattandiku di boole jëf ju baax ak jëf ju bon. daane leen wax loolu ne leen na ngeen fexe ba wattandiku di boole di jaxase jëf ju baax ak jëf ju bon. loolu bari na léegi fi ne bu julli jotee jumaa ji fees dell waaye ñooñu nekk ci jumaa ji xaaj bépp ñooy demaat ci fi ñuy defee yi ñuy tere. yenn nit ñi la sëñ bi daal na leen wax ne leen nañu wattandiku di jaxase jëf yu baax ak jëf yu baaxut. ne leen bu ngeen gisee ma di leen tere jaxase jëf ju baax ak jëf ju baaxut di ko boole li tax baaxut mooy ne leen tey ñi ngi fii ci Jolof waaye li dalee fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum lu baax a ngi ne fi gàññ waaye am ko te ticc kenn mënu ko am daanaka te lu baax a ngi ne fi gàññ. ne leen li ko waral mooy nit ñi dañuy boole jëf ju baax ak jëf ju baaxut. ne leen su ma leen ko doon misaal mooy jëf ju baax ak jëf ju baaxut mooy nit ku dem defar ngunoom ba mu baax kaaf bu baax daaj ko ba mu baax mu dem jël ay muusi siiru dugal leen ci biir kaaf gi tëj leen dem góorgóorlu ba am ak ginaaram ne da koy yar ñëw dugal ko ci biir muusi tëj ko fa dem ne ndaxam moos saa bu ubbee kaaf ga ay siiru la fa xala fekk waaye du fa fekk ginaar. ne leen boole jëf ju baax ak jëf ju baaxul noonu la mel. jëf yu baaxul yi day lekk jëf yu baax yi kon na ngeen ko wattandiku. daan na leen soññi ci ne leen fuñ jëm nañ fexe ba nekkal ko fa te di fa wane njàngale mii. am na ñu mu waxoon ci mag ñi bis yewe leen ba ñuy dem mu woo leen ne leen baa du ngeen yàq bokku leen ci ñi yàq sama der. ñu ne ko fasuñu ko yéene bàkk mu ne leen ndax xam ngeen sax lu yàq sama der. ñu ne ko kuñ ci démb la ñu jël. mu ne leen yàq sama der mooy jóge fii fi man ba pare dem feneen ñu di la gis ci dara lu naqar yàlla te lépp lu neex yàlla bu ñu la xoolee duñ la ca gis. ne leen loolu mooy yàq sama der na ngeen fexe ba bu leen bokk ci ñi dem di yàq sama der yéen. loolu taalibe bu ne it war na koo sàmmoonteel ba fépp fu mu nekk rek mu jàpp ne foofa mooy Tuubaa fépp fu mu nekk mu xam ne moo fa nekkal sëriñ bi bu nekkee ku ko xam ak bu nekkatu ku ko xam. ndax ñi ñu xamut ci ñun la ñuy xamee njàngaleem sëriñ bi. gis ngeen sëñ Sidi Haaji Malik radiyallahu anhu seere su am su rafet soosu mu seere woon ci sëriñ bi ci ay jikko la gis moo tax mu seere wax ne moom jëlale na lim xam ci sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa arda ne lim xam ci Seexul Xadiim moom jëlale na ko waaye su ko xamutoon sëñ Mbàkke Buso mi mu xam ak jikko yu rafet yi mu xam ci moom xam na ne ku mu topp rek kooku la muy woote dëgg la mooy kooku sëñ Mbàkke dafa yàqu derub sëñ bi dafa nekkee noo xam ne ku ko gis naw sëñ bi mu ne xam na sëñ bi bu baax waaye su ko xamutoon sax sëñ Mbàkke mii mu gis te xam ko xam na ne ku mu topp rek la ngay woote dëgg la. loolu yi taalibe yépp dañoo war a fexe ba nekk foofu. ci gàttal rek kilifa diine war nay sàmmonte yii ma wax yépp muy fexe ba saa bu waree wax ak taalibe yi mu wax ak ñoom tranché mu leer amul làq-làqal amul noppi. sëñ Mbàkke Buso bi muy seeral sëriñ bi mu koy xam ne dane wallahi maa ahidnaahu xattu yuqiru ala albaatili
aw yaskutu ala al manakiri laa xaaifan wala gaafilan ne maa ngi wàcc yàlla ne ñun ñi àndoon ak moom démb ak bërki démb mësuñu ko gis boobu ba tey ji mu gis mukk ñu def naka sudul noonu mu di ci noppi. nee na du ko def ngir ragal ki ko def, du ci noppi ngir ragal ki ko def, du ci noppi ngir xeeb lañ def. lu nit def ci naka sudul noonu ci kanamam loo ko jege-jege ak lu mu la fonk-fonk ci saa si dalay daal di jubbanti. luñ def ci kanamam ci naka sudul noonu lu mu tuuti tuuti du ko xeeb ci saa si day daal di wax niñ ci war a taxawee. gis ngeen ñooñu Sëñ Mat Lamin di nettali soxna soosu ñëwoon ci kër sëriñ bi ci njaareem nekk ci keesuk soxna yi di wax ak waa barzaq yi nee na di jëw ba xaabaabal ci jëw bi. nee na bi mu commencé jëw rek waa barzaq yi moom noppi nañ ndax xam nañu sëñ bi bëgg ko te xam nañu sëñ baa ngi leen dégg. nee na bi gan gi ëppalee la sëñ bi jóg rek gëdd leen fi ñu nekkoon ñu tëb ñoom ñëpp daw dem. sëñ bi na basan gi ñu toogoon nañ ko tàllak ko xam ne basan gi ñu toogoon di jëw sax da koo lakkul. ak léegi moom ni mu mel daa mel ne nit ñi dañoo juboo ci ne ëllëg moom suñu borom du àtte jëw moom loolu lay niru daal loolu lay niru ndax waaw fépp la ñuy jëwee léegi waaw diggante bi ñuy liqaam ak bi ñuy taxawal sax gaa ñi dañ fiy jëw léegi kenn xamul lu mu doon dama xamul ci li ñuy lekk la nekk xam waaye jafe-jafe la xam naa ne jafe-jafe la daal waaye yooyu yëpp daal war nañ cee bàyyi xel. sëñ Mourtala mi ngi naan waxtu wi kon mën na ma tënk rek buñ doon tënk waaw sëñ Mourtala nee na waxtu wi mën naa daanaka kii na nee na des na tuuti bu boobaa ñu buñ doon tëj rek mën nañoo tàmbalee tënk kon ndax it xam naa sëñ laat maa ngi ko gis muy xool montre bi rek xam naa waxtu bu sëbee mën nañoo buñ doon soññ mën nañoo wax rek ci ne lii ñu wax lépp ak lu ñu waroon a wax te waxuñu ko des na ci jàngate yu bari bi ci jiitu mooy ñu xam ne ay teggin gii ñu doon waxtaane lu am solo la ci dundub doomu aadama bi am na solo ci ak dundam fii ci àdduna am na solo ci ak dundam fële ci àllaaxira bu ñu demee ci Nahju Qadaa'il Haaj Cheikh Xadim da ciy wax ne wa yujibul madxala dal jiraani kama yubaa'idu ani niiraani ne ay teggin dana tax nit ki rafetoo ak ñim dëkkal ñim nekkal ñépp dana tax mu mane ak ñoom ne ay teggi nit dina tax ba bu ëllëgee nit ki sori sawara kon ay teggin am na njariñ ci àdduna am na njariñ ci àllaaxira sëriñ bi it wax na ci Masaalikul Jinaan ne képp ku bëgg a dem ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin bu ngeen di wër nit ku amul xel na ngeen jàpp kooku fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillaahi fa xumrun la nabil képp ku ngeen gis mu bëgg a dem ci suñu borom te jaarewu ko ci ay teggin bu ngeen di wër ku dof na ngeen jàpp kooku feeñ na ci biir waxtaan wi it ne ay teggin lu am solo la ci biir yoon wi ñu nekk mu yoonu murit ndax sëriñ bi da koo sos ci ñetti mbir muy al ilmu naafi muy xam-xam bu am njëriñ al amalu saalix muy jëf ju baax al aadaabul mardiya muy ay teggin yu ñu gërëm ñett yooyu benn bi mooy ay teggin kon muy ñetteel bi foofu rek feeñee na ci lool teggin solo si nga xam ne am na ko ci biir murit gi ñu nekk moo tax sëriñ bi am na fu mu bindoon bi mu nekkee ci géej gi di fàttali mag ñi ba junj leen ñett yooyu ne leen ñett yii daal muy xam li ngeen war a xam ci seen diine fexe ba njaboot gi xam ko ak di ko jëfe boole ci ay teggin ñett yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi ñu leen di nawe yéen li feeg mi ngi ci yéen nit ñi di gis ci yéen lu ñu leen di ñee waaye saa bu ngeen ko bàyyee nag yem ak ñépp jamaalukum ilmun wa saayun wa adab falaazimuha yunfa ankumul wadab na ngeen sax ci ñett yi feeg yéen a ngi ciy sax nit ñi di gis ci yéen lu ñu leen di ñee waaye saa bu ngeen ko bàyyee nag yem ak ñépp xam ngeen yarub murit lu tasaaroo la léegi sax mujj na di jeexital ci biir sénégalais yi ba ci ni ñuy solo ni ñuy waxe du ñu wax jëkkër boroom kër la ñuy wax wala ab sëriñ du ñu wax jabar soxna la ñuy wax du ñu wax doom tout tànk la ñuy wax du ñu wax sax ay laxasaay la ñuy wax du ñu wax ay yére ak yooyu bari na waxinu murit yi ku la fël sax bala ngaa boo felee nii sax bala ngaa jéggalu mën la jéggal ma
yooyu ci yaru murit la bokk boo xam ne dañ loolu ay akki la maanaam dañ ko war a téye waruñu bàyyi mu rëcc ñu ndax yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne ci li ñuy xàmme la bokk ci suñu identité la bokk mu yaru murit bi nga xam ne léegi sax tàmbali naa tasaaroo ci biir sénégalais yépp waaye feeñee na ci biir waxtaan wi it ne teggin yi ñuy wax sëriñ bi daan na ci woote waaye moom moo ci jiitu woon sëriñ bi xam ngeen fonk na ko ba am na téere bu mu bind tuddee ko Nahju Qadaa'il Haaj muy téere boo xam ne ci ay teggin dong la jëm di téere boo xam ne moom ñépp ko war a jàng ku ne war naa fexe ba ak njabootam jàng ko ak ci anam gu ñu ko mën a jàng it du téere bi di wax rek waaye doonte dañ leen koy wax ci olof baa ci tukkulóor baa ci séeréer baa làkk bu mën a doon ñu fexe bañ xam rek li ci ne ndax sëñ bi li mu bëgg rek moo ñu jëfee ko du ñu di ko taree yooyu téere la boo xam ne sëñ bi njaboot gi ñenn ci njaboot gi ñoo ko sàkkoon ci moom mu bind ko xam nga wax na ko ci njëlbeen gi haza wa inni al-yawma zu ijaba ba'da al-muridina zawi al-ijaba istalabu nazman hawa ta'adduba li ta'addabu wa zaaka wajaba ne tey kat maa ngi bind téere bi di ci wuyu ñenn ci njaboot gi fere yi ñoo sàkk ci man ne naa leen bindal téere xam-xam boo xam day jëm ci ay teggin te nag sàkku nañ lu mat a sàkku ndax teggin waxoo fi daaray ne xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi mooy li nga xam ne mooy lu gën ci lu nit mën a damoo ci kaw suuf lu nit mën a jaay moroomam ay teggin mooy la ca gën téere boobu bi ko sëñ bi bind bayit wi mu ci njëkk a tàmbulee rek bu ci yemoon mënoon naa bind bayit ne subhaana rabbika rabbil izzati mu jeex danañ ci jàng ay teggin bayit wi sëñ bi njëkk a wax mooy xaala ibnu cheikhihi allazi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu ne ki bind lii mooy doomi sëriñam bi nga xam ne bi mu xoolee boppam ba mu daj gisu ci dara lu jar sant lu dut tudd gi mu tudd muhammad gis ngeen xam-xam bu rëy bi mu am bañ di ko bindloo ay téere mbooloo mi ko topp loolu lépp doole yi lépp gisu ko nee na bi mu xoolee boppam lenn la ci gis loo xam ne gis na ne lii moom rëy na te fees na bëtam mooy tudd gi mu tudd muhammad sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam kon loolu it war nañ ko jàngatee bu baax ci ne teggin yooyu ñu doon sàkku ci sëriñ bi dañ ko gis ci moom moo tax ñu doon ko sàkku ci moom te xam ngeen sëñ bi dafa fonkoon ay teggin ba dana nàgg sax ci di ko ñaan suñu borom wa hab lana al aadaba wal mazaya wa kuffana al aafati war razaya ci masa ca matlabu shifaay na nga ñu defal ay teggin defal ñu ay may te musal ñu ci lépp loo xam ne rek naka su dul noonu la rek ci biir ak biti moo tax sëñ bi daa junj ne moom li ñuy jariñoo ci moom mooy ab yar daan na junj ne li ñuy jariñoo ci moom mooy ab yar waxoon na mag ñi ne leen kër gi yar bi ku ko fi jëlee bawu fi dara ku ko fi bàyyi jëlewu fi dara ne leen kër gi yar bi ku ko fi jëlee bawu fi dara ku ko fi baax jëlewu fi dara mooy li ñuy jariñoo ci moom mooy ay jikko ak yar ak teggin ak njullite moo tax sëñ Mbàkke Buso bokk ci kenn ci ñi nga xam ne sëriñ bi da leen yar bi muy tagg sëñ bi tagg na ko ci anam googu wax ne kat sëñ bi moo ñu yar moo ñu jubbanti moo ñu jubal moo defar suñ biir ak suñ biti moo defar suñ biir bañ bokk ci jullit ñi dëgg ñi suñ borom bëggoon waaye moo defar suñ biti it ba nga xam ne ku ñu gis naw ñu huwal gawsu wal miryaasu rabba xuluubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim defar na suñ biir bañ nekk ay dëgg-dëgg jullit bokk ci nit yàlla yi defar na suñ biti it ba ku ñu gis naw ñu murid yi ku leen gis naw leen murid dëgg ku ko gis naw ko loolu nag mbir la moo xam ne dañ ko war a jëmbat ci biir njaboot gi waruñoo bàyyi mu naax saay fi mu ne jamono naqari na li ñuy woowee choc des civilisations internet bi am na mondialisation daanaka nit ki tëju mën a tuta ne maanaam fi mu ne kenn mënut a tëju rek ne damay tëj sama njaboot boo ko tëjee li nga doon daw jàppal ne tëjuwaale nga ko ci sa biir ndax internet beeg yooyu waaye dañuy fexe ba ni ñu koy lijjantee mooy dañuy fexe ba yee leen ñu xam ne yooyu yëpp ay xéewal yu fi suñu borom indi wa maa bikum min ni'matin fa min allah xéewal yi leen seen borom defalit wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha bu ngeen doon wàññi li leen seen borom defal ci xéewal du ngeen àggal ñu xam ne internet yeeg yooyu yëpp ay xéewal yu ñu suñu borom xéewale waaye nag dañoo war a yee njaboot gi ba ñu xam ñoom nañ koy jëflanteel ndax sëñ bi waxoon na ko taalibe yi ne leen bu jamono soppi ko ci lu naqariwul yàlla da ngeen di soppi ko ànd ak moom ndax su ngeen ko defut day jaar seen kaw jàll internet bi kenn mënut a wax ne bu ci njaboot gi dugg waaye dañuy fexe ba yee leen nag ba seenu murit dara loo xam ne lu koy ñagasal la du leen dale ci internet bi bu ñu duggee ñu xam ne internet mën naa doon lu am njëriñ ni'ma mën naa nekk xéewal ci nit ki
ndax dinañ ci jokk mbokk, dinañ ci joti xibaar, dinañ ci sàkku xam-xam, dinañ ci jànge, dinañ ci liggéeye. waaye nag mën naa paaka ñaari boor la, dana yàqub der, dana yàq diggante, dana yàq temps, dana def naka sudul noonu. maanaam mën naa mujj nekk majaalisu saqaawa gi ñu sëñ bi doon teree ca matlabul ca tasawuru sigaar. bu ñu wattandikuwut internet mën naa mujj nekk loolu ci nit ki. kon loolu it waajur yi war nañoo jiima yee njaboot gi xam ne jamono ji ñu ne internet bi lu mat a bàyyi xel la, ndax dafa dugg ci suñ dund gi fi mu ne mënatu koo bàyyi ginnaaw. te àdduna moom nii Sëriñ Saalix radiyallahu anhu waxoon la mel, daf ne woon àdduna dafa mel ni ab tëli buy dem nii, ne nit ki fi mu ko jëlee ni tëli bi mel rek ci lay mën a dawee. bu dee fi nga ko jëlee ay paxa fa ne noonu nga fay mën a jaar, bu dee tëli bu tàlli nga fa fekkee ci tëli bu tàlli ngay daw. ñun nag jamono jii ñu dajal jamono jii la, jamono internet la, jamono jaxasoog ñëpp la. nit nag bu dee mënut a jaxasoog ñeneen dañuy fexe ba mu xam boppam, ngir fu mu jaxasoog keneen nit moom démbam ak li nga xam ne moom lañ ko nawee moom lañ ko xamee mu mën koo sàmm ba du ci jóg mukk. loolu sëriñ bi daana ko digle ci ñu fexe ba fu ñuy dem rek ñu nekkal ko fa, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq ab daram. feeñee na ci biir wax ji it ne ndénkaan yii sëriñ bi dénkaane njàngale mi mu jàngale mbir mu universel la. maanaam mbir mu universel la mooy jamono yépp mën nañ koo jariñoo, barab yépp mën nañ ko faa jariñoo. ndax yii ñu fi wax yépp sëñ baa ngi ko wax diggante Mbàkke Kajoor ak Njaaréem, diggante boobu la ko wax. daanaka jàppal ne ci ñeent fukki at gën gaa bari ñeent fukki at ak nangam, muy li fekk sëñ Mor Anta Sali ci la ko wax, ñeent fukki at ak nangam jàpp juróom fukk. waaye loolu lépp teewut ba jamono jii ñuy ne mi ngi valable, te buñ ko waxee day mel ne tey jii moo taxoon sëñ bi di ko wax. sëñ bi mi ngi ko waxoon ci diggante barab yooyu, te ba fi mu ne nii buñ ko yóbboon bitim réew muy France muy Amérique ñu mu doon bu ñu leen ko waxee bu ñu ko jëfee mu jariñ leen. loolu des na ci déggee ne kon njàngaleem sëriñ bi war nañoo fexe ba tasaare ko ba ñëpp jot ci, ndax lu lislaameel lu yàlla loo xam ne warta doon rek lu ñuy tëjoo ci suñu biir, waaye dañ ko war a tasaare ba ñëpp jot ci. murit gi nag dañ ko xaw a wolofal ñun ba mu ëpp, dañ ko wolofal ba fi mu ne nekk murit te nekk wolof sax yombut. loolu nag jafe-jafe la ci tax murit gi tasaare ko xaw a jafe tuuti, xëy na loolu beneen tomb la. waaye nag njàngaleem sëriñ bi bu doonee lu mën a tasaaroo ngir àdduna séppit, sëñ bi waxoon na ko bu njëkk, ndax waxoon na ne moom mbindam mépp mi ngi koy jëlee ci lawxul mahfuz. kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabilun yaqilu. ne sama mbind maa ngi koy jëlee ci lawxul mahfuz, te loolu nag ku am xel du ci am lu muy sikk sàkk ci li ma wax. kon waxtu wi yaakaar naa ne mi ngi jege, bi ma bëggee tënk sax yàgg na, waaye dañ maa waxoon naa dem ba ci kanam tuuti rek. kon daal li ñuy tënkee rek mooy di wax ne tomb bu am solo lañ doon waxtaane boo xam ne ni ma ko junjee woon ci njëlbeen gi mëne su ko waxtaane ci benn jotaay, mëne su ko waxtaane ci ñaari jotaay, mëne su ko waxtaane sax ci weeru lëm, ndax sëriñ bi ci ak dund la ko def, ci ay at yu bari, ci at yu barkeel sax nag ci la ko def. kon loolu bu ñu koy waxtaanee ay junj rek lay mën a doon. maa ngi sant bu baax mbokk yi nga xam ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma, di ko tàmbale ci suñu kilifa sëriñ Afia mi ko jiite, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci barab bi, ak waxtaan yi nga xam ne woo nañ ñu ci, te lépp rek ngir bëgg ñoo dimbale, waaye du dara ju ñu am ngir wax wala dara, waaye xëy na bëggoon ñoo dimbale ak bëgg ñoo soññ rek. ñu ngi leen ci sant bu baax, di ci am mbégte di jégalu bu baax a baax it, ndax xëy na waxtaan wi waroon naa gën a leer, waroon naa gën a yaatu ci nii, waaye bu fekkee da nga yaroo ci ay buso bu jeexeetale ci yow koor gi bu agsee fii faaw booy waxit nii rek lay mën a mel. te man ay buso laa dëkkal, samay nijaay yoo xam ne xam naa ne loolu jeexital na ci man. waaye daal ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant suñu borom mi ñu baaxee ba ñu mën a bokk ci wàkka sëriñ bi, muy tawfeex bi mu tawfeexale joo xam ne du fàggu teef du liggéeyam ndey du dara, waaye tawfeex gu ñu suñu borom baaxee la rek, ndax sëriñ bi ne woon na ñu mu àndal ñëpp moom moo leen tànnal boppam. kon loolu sens rek la ci nit di mën a duggee, koo xam ne ku ànd ak moom texe àdduna ak àllaaxira loolu lu la ca boole sens dong lay mën a doon, waaye du luñ lay fàggalu dara. maa ngi tuubalal yàlla di jéggalu sëriñ bi, ndax fi ñu nekk jege na barab bi lool, waroon nañ fee nekkee leneen lu dul di yëkkate ay kàddu, di jéggalu mbooloo mépp. gis naa fi samay sëriñ daara, gis naa fi samay magi daara, gis naa fi samay wëllëre yu bare bari yoo xam ne ñoom ñëpp bu ñu fi teewee rek man awma fi kàddu, waaye xam naa rek noonu la ko gaañe bëggee woon moo tax. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Mamor ci waxtaan wu am solo wi.
waxtaan wi jotale na lool macha allah liñ ci doon séentu yëpp it kawe na suñ jot lool tey jotale na. ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaan yàlla di la ñaanal yàlla mu gën laa dëgëral bu baax a baax a baax tey mel ne lim tënk rek ci jeexal bi mooy li nga xam ne moom lañ mën a jàngate ci waxtaan wi mooy ne sëriñ bi daal ku yittewoo ay teggin la sëriñ Tuubaa ku yittewoo ay teggin la yittewoo na ko feeñ na ci am mbindam feeñ na ci ay waxinam feeñ na ci ab yarinam yaakaar naa bi mu tàmbalee waxtaan bi ba léegi tudd na ci ay téere yu wuute yoo xam ne da ci leeral bu baax a baax a baax sëriñ bi ni mu ciy jàngalee ay teggin ci ay xaaj yu wuute tàmbalee ko ci wàccuwaayu teggin ni mu amee solo ci yoonu murit ak ci sëriñ bi ñëw ci ay teggin ci boppam ci diggante nit ki ak moroomu nitam nga xam ne indi na ci ay yu wuute yoo xam ne yii ay ndénkaane la yoo xam ne sëriñ bi da koy jëmale ci kenn ca kenn kooku mu ko jëmale it du tee day dox ba ci jamono ku ci bëgg a jariñu man cee jariñu amaati teggin yoo xam ne nii dafa jëm ci diggante mbooloo ak mbooloo masalan yoo xam ne day jóge ci mbooloo mi nga xam ne ñooy dund ci dëkk bi wala ci réew mi wala ci kër gi ak seen ñeneen ñi ñu ko seqal ay wuute yoo xam ne daal teggin yu wuute yoo xam ne ci ay téere yu wuute yoo xam ne ak ci ay ndénkaane yu wuute yoo xam ne sëriñ bi tudd na ko fi waaye bi ci gën a amati solo mooy jataay yooyu nga xam ne sëriñ bi daana ko amal mooy jataay yoo xam ne da ci doon jàngale loo xam ne lu tënku lay doon te wuute lool loo xam ne mënees na ci saraalu yaatoo yaatu jataay yooyu gis nañ ne ràññeeku woon na ca lool lu mu daa jàngale ay teggin jàngale teggin sax àggoon na ci sax léeg-léeg nit ki bu defee loo xam ne wala mu waxin woo xam ne du noonu sëriñ bi da koy daal di jubbanti fa saasa loolu bokk na ci feeñ na ci biir waxtaan wi waaye it boo xoolee lam ubbee waxtaan wi dëgg day mel ne loola rek la doon saraawaat muy sëriñ bi dafa mel ne dafa fondement yoon wi ci xam-xam buy jariñ ak jëf ju baax juy jariñ waaye it ay teggin yu baax day mel ne loolu la ubbee woon kon dañuy gis ne teggin dafa mel ne ponk la bu am solo ci yoon wi loolu sax moo tax ba mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi jeexiti yittewoo sëriñ bi ci ay teggin dafa feeñaat ci ñoom bu baax a baax a baax ginnaaw ba mu feeñee ci ku baax ki Mawlana Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu dafa feeñaat bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci njabootam ci ñim doon yar ci taalibe yi yëmut sax ci góor ñi rek waaye ci soxna yi sax teggin yooyu nag moo tasaaroo tey jii ba nga xam ne ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom yoon wi bis bu set wala waxtu wu ne ñi ngi dégg ñu naan murid yi dañoo yaru murid yi dañoo ami teggin loolu lépp boo dee xool fa muy delluwaat rek mooy ci yittewoo gu ko sëriñ bi yittewoo woon ci njàngale mi ak ci liggéey bu mu ci def boo xam ne nii yëmut ci yittewoo rek maanaam mel ko melokaan woo ba noppi di ko jàngalewaat loolu moo waral wax yooyu ñu wax waaye nag loolu bu mu tax ñu jàpp ne rek noonu la demee kenn ku nekk ci waxtaan wi yaakaar naa am na solo am solo goo xam ne ku toog rek da nga gis sa bopp bu baax a baax ci waxtaan wi ci ndénkaane yi da nga ci gis sa bopp bu baax a baax day mel ne daal sëriñ bi yow la doon waxal léeg-léeg mu wax loo xam ne da nga ciy gis sa bopp bu baax a baax moo xam ñaari way dencante la moo xam ñaar ñu ànd la moo xam ku jiite ak kam jiite la moo xam ab taalibi la ak sëñ ba ila axiri yi yooyu yëpp mu doon wax ku ko diglu rek da nga ci gis sa bopp loolu day wane rek am solo waxtaan wi